والظالمين من كفاني صدما سعادتي عند الإله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين يا رب الإسراح في دوام من صدري سرحا به أكون مثل بدري ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di mbokki téléspectateurs yi seetaan Touba TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér ñu ngi nuyu mboolem kilifay diine ci réew mi kenn ku ci nekk noo ngi lay jox wàcc waay wi nga yor di ziyaare Alaaji Mbàkke yu fay di ko ñaanal yàlla suñu borom taxaw ko may ko mu yeggale li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba di nuyu sëñ Cheikh Balla Samb sëñ Jibril Ndaw sëñ Mbàkke Mbodj ak mboolem ku ngànk dara ci télévision bi di wax mboolem téléspectateurs yi leen wax déwénati di leen baalu àq ci bis bu màgg bu sell bi nga xam ne ni moom la ñu bàyyi ko muy Xeydul Adha di feetu tabaski tubaarkàlla di bis bu am solo ci lislaam mboolem ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci réew mi bokk ci umma bi alayhi salaatu wasalaam yëpp doon ko màggalandoo ñu di ci ndokkeel bu baax baax téléspectateurs yi di am ci ñoom cofeel ak namm lool xam naa ne gëj nañoo feeñ ci écran bi ngir yitte yi nga xam ne nii rek moo tënkoon rawatina xat-xati jamono ji ak bis bi nga xam ne doon nañ ko defal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fële ca Masaalikul Jinaan di nuyu baax ak ziyaare jëwriñ sëñ Abdoulaye Diop Bichri moom tamit di ko ndokkeel di ko baalu àq ci yi jiitu ak yi nu dëgmal yépp ci taxawaayam bu am solo di ko ñaanal yàlla moom tamit mu taxawu ko sàmm ko may ko mu yeggale balaa ñuy sori ci nuyoo yooyu dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mboolem jullit yi nga xam ne nii ñi ngi seetaan télévision bi yëpp kenn ku ci nekk ku ci am mbokk mi fi bàyyi ko ñoo ngi lay fekk fa nga nekk di la ko masaw waaye ku ne xam na ne semaine bi ñu nekk nag bi ñu génn nekk na semaine bu diis ci umma bi yëpp rawatina kilifa yi diine yi nga xam ne ni bàyyi ko nañu fi ci semaine bi ñu génn lépp nag di dogalu yàlla ni ñu koy waxee saa su nekk dee du naqar waaye aw tiis la tiis nag ñëpp dañuy maase rek xam ne ki sañ a tege tiis mooy suñu borom tabaaraka wa taala kon noo ngi masawu ñëpp xam naa danañ ci ñëw sax tey ndax tey suñu tem dañ koo bëgg a indee ci li nga xam ne ni mooy tawxiid ndax Sëñ Ablaay nit ñi ñi ngi respecté mesure barrières yi ci masque yi ñuy takk ñi ngi respecté li nga xam mooy gel yi ñi ngi respecté li nga xam ne mooy espace bi ni ñu koy waxee te distance bi waaye respecté yooyu respecté ndigali yàlla itam yaakaar naa ne lu am solo la ci ndax bu fekkee ne nit rek a taxaw ne takk leen masque mbaa bu ngeen ko takkul ma amande leen nangam respecté leen distance bi ñun tamit war nañoo góorgóorlu ba respecté itam ndigal yàlla yi respecté itam tereem yi ndax ragaluñ masque yi waaye li ci ginnaaw masque yi lañ ragal muy liif ya ak daan ya ñuy teg yàlla itam tereem yi am na ay daan yu mu ca teg kon luñ ci mën a góorgóorlu ab jaam nag mënut a ñàkk def ay rëcc-rëcc waaye luñ mën a góorgóorlu ci daw wuti tuub li sëñ Saaliu Mbàkke radiyallaahu anhu daan waxtaan waxtu wi waxtu tuub dëkk la sëñ Ablaay ñoo ngi dëgmal nawet boobaak léegi ndox benn yoon la fi wàcc mel na ni wàccaatagul àddina sépp wërngal këpp yaakaar naa ne ñi ngi maase di xeex ak mbon di xeex jikko yi ngir ñu mën koo sàmm loolu lépp day mel ni bañ rek la daloon janax ak si ndax ba ñuy xeex ñu ne sama yoon néew ci far mu daanu ca lampe pétrole ba mu taal néeg ba taalaale kër ga bañ ñi ci bokkul seen yoon néewu ci kon war nañoo delluwaat yàlla ci yàlla ci respecté gi ñu respecté mesures yi ragal feebar bi war nañ ci góorgóorlu itam ba xam ne ki koy tegee mooy suñu borom ki ciy musal itam mooy suñu borom ñu respecté mesure am yooyu ñi ngi sëñ Ablaay bala ñoo sori ñu ngi jaajëfal tàmbalee ko ci sa jëmm ci bis bu màgg bi nga xam doon nañ ko defal sëñ Touba muy la 11 juillet bii jàll dimanche ca Masaalikul Jinaan di la ci ndokkeel di la ci félicité ndax bis bi yow sa bis la te jàpp naa ne ku fa ñëw xam na ni bis bi sa bisub sëñ Abdoulaye Diop Bichri la ndokkeel ci itam waa groupe Kenn du Sëriñ Touba bi mbooleem ñi nga xam ne ni ñu ngi ci biir groupe bi yëpp moo xam ñi ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen ci ndokkeel ndax amuñu seen pay sëñ Touba rek moo am seen fay yàlla na leen sëñ Touba fay di ci ndokkeel bu baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ndax def na lu am solo muy bi muy ñëw ku ne xam na ne xatoon na ci moom mu ñëw waaye mu bàyyi léppam ñëw ci bis bi ànd koog ñun
wane ne maay seen waajur waaye maay seen kilifa ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko wér may ko mu yeggale taxawaay ba foofa ca Masaalik rek am na solo rawatina discours bi nga xam def na ko ci tabaski gi tubaarkàlla mu nekk loo xam ne yooyu yëpp xam naa ne bu ko temps bi mayee war nañ ciy def ay jàngat di gërëm bu baax si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci teewaayam ci bis bi ak yitte jim ci def ak safoo gim safoo suñu jëmm di gërëm Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Habib moom Serigne Manoumbe encore une fois di ko ñaanal yàlla sàmm ko may ko mu yeggale ndax taxawu nanu nu nit di taxawoo nitam fii kulli fadnin yàlla na ko yàlla gën a sàmm waaye nag di jaajëfal sëñ Ablaye soxna Momi Kebe moo ko sëñ Ablaye tagee soxna Momi bi bis bi jàllee dafa woo mboolem ñi nga xam doon nañ taxaw sax bis bi mu def ak ñoom li nga xam ne ni mooy teraanga te dara waralu ko dul sëñ Touba ak kóllëre gunu suñu borom boole ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko may ko mu yeggale taxawu ko ci darajey Cheikhul Khadim ak Serigne Saliou di gërëm bu baax a baax ñi ngi xam ñoom lañ doon àndal tàmbalee ko ci sëñ Omar Bamba Diop sëñ Abdoulaye Boussa Maram sëñ Thierno Mourid Sadikh sëñ Mohamed Diatara sëñ Mamor Mbaye sëñ Moustapha Kane yoonu géej gi nga xam ne gis nga rek bis ba sëñ Mamor si Moustapha taxawaay bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ngir xam ne rek noo bokk liggéey bi noo bokk lépp ñu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax waaye ñi nga xam ne itam teewoon nañ fa di ay boromi xam-xam muy Bougane Gueye Dany tubaarkàlla waaye sëñ docteur Omar Khadim Bamba Diagne ak ki nga xam mooy Pape Djibril Fall sëñ Assane Mboup sëñ Garna Mesere sëñ Saliou Samb nga xam ne moom dama jëlale sax ñëw gi ci bis bi waaye dafa ànd ak ñun njalbeen nga ba ni mu jeexee comme ni nga ko àndeek ñun loolu dafay wane rek ni liggéey bi ñun ñoo ko bokk wala bokk yéen a ko jëlal seen bopp sax wane ne yéen a ko moom sëñ Saliou ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak mboolem ko fa teewoon sëñ Khadim Gueye sëñ Khadim Kebe tubaarkàlla sëñ Mor Massamba Diop sëñ Ablaye Seck ñëpp waaye di gërëm bu baax a baax madame Sow Palme Bus di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex yónnee na fa délégation bu am solo taxaw itam ci bis bi taxawaay boo xam ne nii taxawaay bu jéggi dayoo la gërëm soxna Aji Diop ca Floride moo yaayam yabal na nijaayam ay mbokkam yëpp ñu ñëw mu def ci bis bi jëf joo xam ne ni sëñ Touba rek tax ma def ko yàlla na ko sëñ Touba gën a taxawu waaye naka noonu ki nga xam ne ni mooy sëñ Abdou Lahat Mbacké Gaynde Fatma Cheikh Abdou Bali dama koy wax ne ko lebal nga nu bor boo xam da nga ne nag nuy fay si waaye ñun yaanu lebal bor nu ngi koy ñaanal sëñ Touba maamam taxawu ko gën koo sàmm naka noonu sama sëriñ di sama buntu ki sëñ Touba muy sëriñ aboom Cheikh Abdou Lahat taxawaay bi sëñ Ablaye dafa dem ba yegg ci jël téléphone am di woo nit ñi di leen yëgal bis bi moom yabal magam sëñ Mourtada ibnu Cheikh Abdou Lahat démb rek ñoo jotaayandoo sëñ Mourtada di koo xam ni wax jëm wax rek dañu bis bi wecc na taxawaayu dafa mel ni taxawaayu màggal Touba te loolu yaakaar naa ne ak baaxam moo ko waral sëñ Mourtada ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla sàmm ko may ko mu yeggale waaye di gërëmaat sëñ Mamor Mbacké bu baax a baax ak docteur Ndeye Katifal ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal moom itam yàlla taxawu ko colonel Ousmane Gueye bu police sëñ Ablaye gis nga taxawaay ba na mu demee ak na mu ñëwee alaaji sëñ Gana Messere Maxtaar waxtaan wu am solo wi nga xam def na ko fa ren nag xam nga ne sëñ Ablaye bi mu ñëwee daa jël waxtaan wi yamale ko ci espagnol ñu bari nañu wax ne sëñ Ablaye mi daal miracle la ma ne leen sëñ Touba mooy def at mu nekk mu génne dara sëñ Ablaye dafa bokk ci kéemtaani sëriñ bi waaye sëñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou yabal fa délégation boo xam ne nii sëñ Abo Mbacké jàbbaara jiite ko sëñ Abdoul Khadir ba jili majalis taxawaay ba am solo lool te lépp rek sëñ Touba rek waral ko ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm sëñ Omar waaw maa ngi koy tudd léegi waaye sama xarit ak Thierno waaw ñoom ñëpp ndeysaan sëñ Abdoulaye bu sa maram maa ngi koy tudd léegi nga xam ne moom benn lañu ak maître Baydi Mbaye di sama avocat sëñ Abdoulaye maître Baydi dama koy ñaanal di ñaanal waajuram bu jigéen yaa musli sëñ Abdoulaye dafa ne mboolem lu ñuy togg mu jëm ci këram moom moo koy sasoo def ay teraanga yoo xam ne ni ba ci teraanga yi yóbbu sëñ Modou Kara yépp moom moo ko toppatoo taxawu ko te suñu dara demu ci yàlla na ko suñu borom gën a taxawu di ñaanal doomam soxna Adama Ndiaye ak waa kër ga yëpp ñoom Ndeye Birane Maaw ñoom ñëpp tubaarkàlla wan nañ ni bis bi suñu bis la ñoom Yaasin Mbayang soxna Faama ñëpp ñoo ngi leen di njukkeel waaye lépp dañ koy teg ci loxol maître Baydi Mbaye di gërëm sëñ Kamal bu baax ndax ci délégation maître Mbaye la bokkoon waaye ñawal nañu mbubb moo xam ci bis bi kéemtaan la moo ko soxna aj it ñawal nañu mbubb moo xam kéemtaan la mbubb mii ma sol ca bis ba laa ko waroon sol sëñ Xaadim Jaañ mii nekk ci Nord Foire West Foire moo ko ñëw waaye moo gis nga ko waaye sëñ Fadal Couture sëñ Cheikh Niass moo ko ñëw bu am yéene yàlla na ko yàlla taxawu may ko mu yeggale ak mboolem groupe kenn sëñ bi sëñ Ablaye daal dañoo mënul toon a ubbi écran rek te duñ sant nit ñi ndax biñ jógee ci bis bi su tanteeg yaram dal nañu ba mënuñoo jël suñu téléphone ku nañu woola sant la gërëm la te loolu moo nekkoon suñu yéene waaye
yàlla dogal na bu fekkee ne def nga ko ci écran bi rek day mel ni matale na ci mbooleem ñi nga ko waroon a def ñëpp ñu ngi leen di gërëm waaye di beral nuyoo rek sëñ Abdou Karim Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal dafa yebal doomam soxna May laat soxna May yàlla moonu boole ak Serigne Touba muy koo xam ne ni daf nu jàpp rek sëñ Touba tax mu ñëw fa ñëwin woo xam ne ni kéemtaan la waaye sëñ Abdou Karim bis bi dafa def koo def bisu boppam ba nga xam ne kéemtaan la waaw maa ngi koy ñaan bu baax yàlla guddal aw fanam may ko mu yeggali sunu yaay soxna maam Mati moom Cheikh Mouhamadoul Fadal yabal soxna maam Marème Bousso mu ñëw ci bis bi taxawaay boo xam ne nii taxawaayu ndey la ak doom waaye sama yaay itam soxna maam Ami bintu Serigne Chouaïbou bi nga xam ne ni moom dëkkoo ak Serigne Aboum Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi koy ñaanal baax ci taxawaay bi ak daayira ma faatewul Bichri bi nga xam ne seen taxawaay ca bis ba amoon na solo lool waa police it gis nga taxawaay bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ca bis ba sunu mag soxna Jatu Jóob moom it gis nga ko moo ak njabootam yépp ñu ñëw bokk li nga xam ne ni mooy bis bi ak mbooleem koo xam ne nii rek amoon nga yéene teew fa te suñu borom gàllankoor la ci ay yitte Souley Diagne sëñ Souley gis nga ko dafa fekk mu tukki waaye gis nga taxawaay ba mu ca def yabal soxna Marème Lo ak soxna Maam Faati Mbàkke ñu taxawaay bu am solo waaye itam ki nga xam ne ni mooy sëñ Makhtar Sey bu la presse luñ fa naan ci boisson rek mook sëriñ Xaadim Tall original ñoo ko indi sëñ Xaadim Tall ñoom ñaar dañoo bokkoon ci pare yi ndax dañuy ay ndaw ba noppi di liggéeyal sëñ Touba ci façon boo xam ne nii façon bu kéem tànne la yàlla na leen suñu borom gën a taxaw sàmb leen sëñ Makhtar Sey di gërëm sëñ Madiaw bu baax a baax waaye sëñ Ibrahima ma gërëm personnel Touba TV tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Balla Samb suñu waajur taxawaay bu am solo bi ñu def mook sëñ Ali Wañ sëñ Modou Mbaye Samb sëñ Silla Baye Fall taxawaay bu am solo lañ def sëñ Jibril Ndaw nga xam ne dañoo ñëw sol tëni nekk ci liggéey bi ak sëñ Mbàkke Mbooj sëñ Pape Cheikh Bey ñëpp soxna Ndey Njaay madame Badiane taxawaay ba mu solo sëñ Afia Cobaan mu sëñ Saliou sëñ Khadim Ndiaye tasawuf waaye di gërëm waa Africa 7 yëpp sëñ Youssou ci taxawaay ba am solo moom sëñ Aliou Ndiaye beral ak cant itam waa TFM tàmbalee ko ci Njaga Ndour gërëm ko baax ñaanal ko ak ki nga xam mooy sëñ Abdou Khadir Fall ak sëñ Paate ñu ngi leen di ñaanal ak Cissé yàlla defal leen tawféex sëñ Aliou Ndiaye ñu ngi koy gërëm baax di gërëm Bougane di ko encore di ko gërëmaat sëñ Ablaye Mbaye Peex sëñ Ablaye Lam ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di ñaan sunu borom defal leen tawféex bu ñu bëggoon a lim ña ñëw ci bis ba yëpp sunu xel mën naa fàtte waaye ku fa ñëw rek ci bis ba dëgg fa sa tànk liñ ci doon wur rek mooy ngërëmul sëñ Touba kon ku fa teew rek yàlla na sunu borom faj sa aajo zahiran wa baatinan rawatina nag waa kuréel kenn sëñ Touba Xaadimu Rasuul sëñ Ablaye ma bàyyi la nga nuyoo maa ngi jégalu temps bi soo nuyoo bu noppi nag day mel ni tey sunu thème dañ koy joxal rek jëme ko ci tawhiid yaa maa ngi lay dégg léegi bi ñuy bëgg a tàmbali ngay wax ay bayt yu neex ci sëñ Mbay Jaxate te kooku day mel ni waxtu wi ñuy wax ak yow dafa mel ni waxtu daggee la bëgg naa ñu dugg ci waaye sëñ Ablaye itam bëgg naa ñu dugg ci benn cas boo xam ne amoon na fi fan yële xëy na xat-xati tabaski gi moo taxoon soriwuñ ci muy koo xam ne ni waajuram da ko tudde jërëjëfi Sëriñ Touba jërëjëfi Sëriñ Touba la tudd sant Njaay nekkoon ci université bi di jàng waaye tur wi nekk loo xam ne nii xam naa lu déranger ñenn ñi nga xam ne nii doon nañu nekk ay kilifaam ba nga xam ne rëcc am na ci ñoom ñu am ca njuumte nag ba dañ ko exclure nga xam ne dañoo wax ne université bi à vie amatul droit jàng léegi bi may wax ak moom téléphone jokkoon nañ mu leeral ma lépp ni mu demee ci yaram ak tegginam dana ma sama teggin sax mayu ma muy dugg télévision sax di ko leeral waaye nañ leen bàyyeeg sëñ Touba dama maa ngi ni jëm université di jëli samay bagage waaye sëñ Sidi Ndiaye ca Paris maa ngi koy ziaré di ko ñaanal bu baax moo ma woone ma loolu war nañ cee waxtaan ma ne ko maag sëñ Ablaye danañ ci soññee wane ne sëñ Touba moom képp ku koy liggéeyal doo des ginnaaw tur wiit ku mu déranger téeméeri sëñ Ablaye Diop bis léegi xaar ngir tuddee sëñ Touba doom waaye nañ koy tuddee mën nañ ko tuddee sax kenn du sëñ bi mën nañ ko tuddee itam jërëjëfi sëñ Touba jooju mën nañ ko tuddee jarawle ko Cheikh Ibra waaye yooyu yëpp daal day donc yoo xam ne ni danañ ci indi tuuti ay kii su ko defee mu nekk la am solo ndax télévision bi li muy jariñ mooy yoon wi ak lu engagé yoon wi rek nga xam ne sëñ Touba rek koo tax a jóg te it loolu lépp day doon di pas-pas ngir ñu bañ a doon ay yaafus bari dellu ginnaaw xam ni kuy liggéeyal sëñ Touba mooy jànkonteeg yooyu natt rawatina na ko sëñ Moussa Ka waxe woon ci yàlla ak xarit ba lay musi baal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal sëñ Ablaye ma bàyyi la kàddu bi a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi qaala fi muhkami tanzil wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuu wa naqsin min alamwali wal anfusi wa thamarat wa basiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun ulaika humul muhtadun wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin
sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi al ghuril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yu tedd yi topp émission kenn du sëriñ bi ayu bis bu jot ci àllarba ci seen télévision Touba TV. jël si waat nañu di leen boole nuyoo bi nu yàlla boole ñun julliti àdduna bi yëpp. di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla sunu borom mi nga xam ni nag. lépp moo ko yeewoo ci xeeti cant. di ko toroxlul di gëm ak a fas ci sunu xol. moom képp ay boroom. jaamu ko dina jur njariñ ñàkk koo jaamu di jur lor. di tuub gu sell di jëme ci moom di tuubaaleel sunu mbokk jullit yépp. sunu boroom mooy def la ko soob sëñ Xaamidun. aaya bi ma ubbee ci suratul baqara. yàlla dafa wax ni dinañuy nattu sunu jaam yi. dañ leen nattu nag. as lëf ci xiif. léeg-léeg nit ñi duñu am lu ñu lekk. fi mu ne bu la ko nattoowul it nattoo na ko sa moroom. te man naa am sax doo ko gën wala mu gën la jikko. waaye tey mu ngi nekk ci condition yoo xam ne day xiif bu mett du am lu mu lekk. dinaa nattu léeg-léeg sama jaam ñi ci tiitaange. waaw léeg-léeg nit ñi ne ci fitna boo xam ni kenn du xam nu ñuy def ba génn ca ñëpp tiit. defe naa ci contexte boobu la ñu nekk sax. dinaa leen di nattu léeg-léeg ma jël seen alal ngeen fàgg lu bari. génnew leen ca la nga xam ni mooy àqam. ma xëy jaarale fa lakk wala mu xëy sànku réer. ma nattoo leen loolu jël seen alal. dinaa leen di nattu tam léeg-léeg ci ay bakkan. diw faatu na diw rip rek. diw faatu na diw dem na tey. diw de démb gis naa ko. nit ñi di tegaloo di dee mel ni ay weñ. ñoo nekkandoo woon léegi. léegi la ma woo téléphone. léegi la ñuy wax mu ni kën dang daanu. yooyu yàllaa koy def nee na. mu ni tam dinaa leen nattu sax ci mbay mi. xam nga yaa ngi koy wax léegi. bi nawet bi ubbee ba léegi benn taw lañ fi gis bu ñu xam. nga gis ni kon loolu lépp ay xeeti nattu la. ndax sunu borom moo ko yoral boppam. boo demee ci jeexitalu suuratul Luqmaan. dafa wax ni. inna allaha indahu ilmu saa. wa yunazilu lgaysa. wa yaalamu ma fi l arham. ma tadri nafsun maza taksibu gadan. wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. su ko defee kon. waaw da ngay xam rek innahu huwa alimul xabiir. yàlla mooy ki nga xam ni. mooy aji xam te dañ tump ci lépp. lu ko neex lay def. mu ni nag kon naa leen nattu ci taw yi. dinaa leen di nattu tam ci lu ñu mënta wax. yoo xam sax du ngeen ko xam. mu ni waaye su boobaa yow yanant bi alayhi salaatu wasalaam na nga bégal da nga jox information bu neex way gëm ya cay muñ. da nga xam dañoo gëm yàlla tey muñ. mu ni mooy ña nga xam ni. saa bu musiba wàccee ci seen kaw. du ñu saalit du ñu jaawale seen borom. duñ ko jiiñ kenn. dañuy xam ne yàlla képp a ko sañ di ko def. di def lu ko neex ci coobareem. ñu delluwaat ci yàlla seen borom. ni ko yow yàlla ci yow la ñu jóge ci yow la ñuy dellu si. kon loo jëf rek yaa ko sañ. yaa ko def ñun jaam lanu ñu ngi toroxlu di tuub. mu ni ñooña daal. yërmande yàlla ci ñoom lay wàcc. njéggalu yàlla ak yiiwam ca ñooña lay wàcc. te ñooñ ñooy way gëm ya way jubal ya. kon ñu ngi joggi ci jaar ci wax yooyu. di matsawu réew mi ñëpp. di ci jiital ñaanal sunu njiit sunu kilifa sunu yaakaar. di jëmi Serigne Touba di Serigne Mountakha Bachir. yàlla yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi. te dolli ko wér. ba naal yi mu naal. mu am ci ndam lu féete kaw njortam. amiin ku ko am ni njiit rek sa xel war naa dal. sa yaakaar dëgër. dëgg la ak lu yëf yi jafe-jafe boo gestoo gis sëñ Muntaxa rek sa xel war a dal nag. ndax ni mu jëfal yàlla. ci lu baax ak li muy wax ak li muy jëf di ko yéene. ak ni mu ëmbale yiw jullit yëpp. kon ñu ngi koy ñaanal. mu yàgg fi te wér di ñaanal njabootu lislaam gi yëpp. di ñaanal sunu wasila sëñ Amsa mu sëriñ Souhaïbou. waaye tam di ñaanal borom kër gi alaaji Ahmadou Mbacke Faye di ko ndokkeel. di ndokkeel jullit yëpp ndax xam ngeen ni nga ko waxee. ba nu julleeg léegi ñu ngi door a amaat émission bu nu toog. kon ñu ngi baalu ñëpp xaq. di baal ñëpp yàlla na nu yàlla boole defal njéggal moom mi yor njéggal. yàlla na jéggal jullit yëpp. amiin di sant sëñ Hamidou di la sant bu baax. di la ñaanal bu baax. di la ndokkeel nag di la wax félicitation. ci bis bi nga xam ne génn nañ ko la 11. muy bis boo xam ne ndamal islam la. ndamal yoonu murit la. jullit yëpp a kontaan. murit yëpp la seen xol yi bég. ngir bis bi keroog taxawaay bi. te loolu lépp li la ko may sa teggin sa yar
sa yiiw sa bëgg lu baax sa gëm sëñ Tuubaa kon nu ngi lay ndokkeel di sant jullit ya fa teew yëpp dëgg la bàyyiwunu kenn ñañu ràññeek ñañu ràññeewul ña fa teew ñëpp ñun lañ ko defal yàlla yàlla fay ñëpp yiiw waaw lu ca waay def sëñ Tuubaa la ko defal yàlla yàlla fay ñëpp nu ngi lay sant di la wax ni fi nga nekk rek la yàlla la yàlla gën a jàppale ndax jikko ju rafet moo la may loolu nit def na bis ba tàyyi ami milliard sax am connaissance bu nekk te du amul bis bu réussir noonu kon nag loolu mooy sëñ Tuubaa nangu na li ngay liggéey da nga gën a góorgóorlu insha allah ñu ngi lay ndokkeel di la sant di la ñaanal di sant mbokk ya fa teew yépp nag bàyyiwunu kenn daayira yéeg ñëpp sant nañu leen waaye di beral nuyoo waa kenn du sëriñ bi ndax liggéey bi bu accès foofu lépp ñoom la yàlla fay leen soxna Xawa Saw ak soxna yépp sëriñ Mama Cuun ak góoru yàlla yépp ñu ngi leen di ndokkeel di leen baalu xaq di leen ñaanal di sant nag bu baax a baax ci sa tur ak ci sunu tur ñun ñëpp ñu ngi sant sëñ Modou Kara le général ndax jugam yombul te keroog taxawaayam bi rafet na trop waaw te dolliwaat na ñëpp ci sëñ Touba di sant bu baax a baax di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant Adja Moomi Kebe gis nga bi Tabaski gi jot ni mu def fu nekk dugal na fa teraangaam ñu ngi koy sant sëñ Hamidou ñu ngi sant sëñ Moustapha Fall Murid Sadiq waaw xar mu rëy la ma yóbbante sëñ Hamidou xar moo xam ne xarum yéene la waaw ndax xar moomu daa mel ne mu ñuy jox ci xalifa général waaw maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla na ko gën a man te yàlla dolli teraangaam di sant Cubb Gay ca Mbuur jàmbaar jooju nga xam ni bu Tabaski ñëwee juróom benn fukki xar dina ko romb lépp mu joxe di tax di jëli oto di maye lu ne lay def ci teraanga yàlla na ko yàlla fay moom it ñu ngi koy sant bu baax sëñ Hamidou ñu ngi gërëm mbokk yëpp waaye di massawu mbokk yi ci semaine bii ni mu demee bari na loolu ay kilifa yoo xam ni dëddu nañ ñu bokk na ci Cheikh Moustapha Massamba sunu sang boobu nga xam ni moo toogoon toogaayu sëñ Massamba Mbàkke dëddu njaboot gi fekki baayam bu tedd ba yàlla na ko yàlla gàttandoo ak aljanay firdawsi wanale ko ak baayam Cheikh Ahmadou Bamba wanale ko ak wéy jërëm wu tedd soxna Aminata Amar te Serigne Mamor mi fi nekkandi yàlla na yàlla yàggal ko ci sunu kanam te defal ko wér te jàppale ko ci yan bi nu ngi koy matsaw waa kër sëñ Massamba Mbàkke gépp di ko matsaw Cheikh Amadou Muntaqa mi nga xam ne mooy sëñ Touba naka noonu ñu ngi ziyaaratam waa kër Mamor Jaara borom Saam waaw ci sunu kilifa gi nga xam ne wàcc na liggéey muy sëñ Abdoulahi Mbàkke yàllaay buur man am naa tawféex woo na ma téléphone direct waxtaan ak man di ma sant ci waxtaan ma defoon ci Mamor Jaara borom Saam kilifa la woon ku am yàlla ku nangoo jaamu yàlla ku oyof ta sell waaw te baaxoon lool kon daal ñàkk nañu ko mag a mag a mag yàlla na ko Mamor Jaara gàttandu maamam waaye yàlla na ko sëñ Mor Soxna baayam gàttandu te fayal nu ko waaw di sant njaboot gi ci taxawaay bi waaye di ko ziyaare waa kër Mamor Jaara borom Saam gépp naka noonu soxna Daba Mbàkke nu ngi koy ziyaara waa Daaru Salaam gépp soxna Daba Mbàkke mu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moom it bàyyi koo fi nekkoon soxna su baax soo xam ni sëñ Abdoulahi borom dër bi mu sëriñ Tuubaa ko yoroon waaw di ko ziyaare ñoom sëñ Sidi Mbàkke njabootu soxna Daba gépp ñu ngi mat sawu kon waa Daaru Salaam ak waa Tuubaa gépp ci soxna Daba Mbàkke bintu maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ne sëñ Abdoulahi borom dër bi mu sëñ Tuubaa moo ko dëkkoo woon nu ngi koy ziyaare kon njaboot yëpp naka noonu Sëriñ Mbusoobe Mbàkke nekkoon ci njabootu Sëriñ Ahmadou Jee Mbàkke sëñ Ahmadou Jee mu sëñ Ibra Absa sëñ Ibra Absa mu sëñ Ahmadou Jee mu mag ma mu sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang mu maam maaram kon sëñ Mbusoobe tam nu ngi koy matsawu waa kër gi yëpp ñoom sëñ Abdul Ahad ak ñoom sëñ Mamor di ko matsawu tam sëñ Seex Saaliwu ndax nijaay la ci sëñ Seex Saaliwu soxna Xadi Mbàkke mi jur sëñ Seex Saaliwu ak moom ñoo bokk wenn wéjur sëñ Ahmadou Jee baayam nekkoon ku am taxawaay ci sëñ Tuubaa 1943 la fi jóge mu ngi fii ci Betuwaar kon nu ngi koy matsawu waa Mbàkke gépp ak waa Mbusoo bi gépp ndax amoon na fa wàccuwaay waaye nag ak waa Looyeen gépp ndax bu ñu fàtte ni sëñ Ahmadou Jee soxna Farimata Loo mi ko jur ak sëñ Daam Abdourahmane Loo ñoo bokk ñaari wéjur ñoo bokk lépp kon ñu ngi ziyaare mbokk yëpp rawatina wax Géejawaay ndax sëñ Mbusoo bi def noo marqué sëñ Hamidou am na jumaa ju ñu fay wax masjidul aqsa mu nga ca Baay Laay ñun foofa la ñu defee sunu gone waaw booba temps moom mu nuy jiite sëñ Abdou Lahad moo ko fa joxoon ndigal mu ñëw fa di nu jiite julli bi mu demee ba mage mu dellu Tuubaa yebal doom sëñ Abdou Lahad sëñ Murtada ñëw feddli loolu jël doomi boppam may ko soxna Mam Faati sëñ Mbusoobe ku bari woon yërmande la ku amoon diine ku ragal yàlla waaw ku jubaloon képp kuy caaxaan doo ko jege yàlla rek la bëggoon yàllant bi rek la bëggoon sëñ Tuubaa rek la bëggoon kon ñu ngi koy ziyaaratam waa Tuubaa gépp waaye sëñ Moodu Baaxum
moom it wàcc na liggéey nekkoon xalifa sëñ Mor Faasa Baaxum mu sëñ Góora Baaxum borom Daaru Baaxum ñu ngi koy ziyaare waa Daaru Baaxum gépp ko xamoon sëñ Mor Faasa Baaxum ci juboo ak boromam ci ñaanam ko nangu ci wilaayaam nga xam ni loo ko mës a wax ci aajo danaan léppay baax barke sëñ Tuubaa te boo demee noonu lay sottee àgg na ci bind sax du ko def kon tey bu fi xalifaam jógee ñàkk gu rëy la nu ngi koy ziyaare tamit waa Daaru Baaxum gépp waa kër Maam Cheikh Anta gépp di ko ziyaare njabootu sëñ Góora Baaxum gépp njabootu sëñ Mor Faasa njabootu sëñ Ibra Baaxum njabootu soxna Faatu Baaxum waaye naka noonu tam ñu leen di mat saw ndax xam ngeen ni tey jii tam amati nañu tiis wu nu xëyee ndax soxna sëñ Abdou Samad Mbàkke mu sëriñ Sohaybu di soxna Marème Kebe man sama soppe la woon sëñ Abdou Samad jox na ma ko téléphone ndeysaan mu am mbégte lool ni ma dama lay topp di la suivre loo waxtaan maa ngi koy déglu ñu ngi koy mat saw tam rakkam soxna Afi Kebe di soxna sëñ Moussa Mbuub rakki sëriñ Mbuub CCBM soxna Marème Kebe moom it ku baax la woon soxna su sell sëñ Abdou Samad dégg ngeen tey témoignage am ci moom mi ko yoroon nee na gërëm naa ko sant naa ku ma jàppalee ci màggal yi jàppale ma ci gàmm gi jàppale ma ci tamxarit jàppale ma ci bis yëpp ku amoon taxawaay sama kër moom it ñu ngi koy ziyaare sëñ Abdou Samad suñu jàmbaar jooju nga xam ne amuñu ko ñaar mu ngi taxawu jàngkat yeeg waxtaankat yi ci wërsëgam dinu taxawu ci xam-xamam dinu taxawu ci jotam kon lu laal ci moom fi ñun la laal nu ngi ñaanal soxna Marème Kebe ñi wax jullit yëpp nu ñaanal ko Sëriñ Tuubaa teeru ko teral ko ca aljannatul firdawsi naka noonu maître Baydi Sëy waaw Baydi Sëy moo nekkoon professeur bu mag la woon français ginnaaw bi mu nekkoon maire Njaaréem Limaamu Laay waaw sunu mag la woon bu baax a baax a baax bu baax Géejawaay ko ñàkk maire bu am disponibilité ku mës a ñëw gis ko lu mu am joxe ko ku amoon wërsëg bu àdduna waaye da koy am sédd di bokk ak nit ñi lu mu am kon nag ku baax a fi jóge moom it ñu ngi koy matsawu ñëpp waaw di matsawu daal ñi nga xam ne ci semaine bii sëñ Hamidou wàcc nañu liggéey lu takku la waaw boo xoolee internet bi léegi da ngay waaru nit ñaa ngi dem rek waaye nag yàllaa ko sañ kon ñu ngi matsawu ñëpp dëgg la ñu ngi matsawu ñëpp sëñ Hamidou jërëjëf sëñ Ablaye ci kàddu yu am solo yooyu ak nuyoo yi rawatina fi nga tënkee kàddu gi ni nga ko waxee léegi rek noonu nga ko toftalee noonu rek la demee xam naa ku mel ni sëñ Abdoulaye Mbacke yàllaay buur nga xam ne moo fi nekkoon xalifa Maam Mor Jaara borom saam ñu ngi koy jaale njabootu sëñ Mor Jaara gépp ak mboolem ndax buñ bëggee dugg ci lim rek daanaka mën nañoo jël temps bu bari waaye ku ne xam na ne ci jaamu yàlla ak liggéey ak nekk ci lu baax rek ci loolu la nekkoon yàlla na yàlla dolli ay leeram ku mel ni soxna Daba Mbacke moom Cheikh Anta buñ ko jaalee sëñ Cheikh Abi jaal ko soxna Assu jaal ko soxna Njaxat moom Cheikh Abdou Lahat soxna Assu bu borom dër bi day mel ni jaal nañ ko waa kër gi yëpp ñoom Baye Laat sëñ Cheikh Abdou soxna Daba moom rek moo fi desoon ci njabootuk maam Cheikh Anta ci leeram buñ mën a teg bët yàlla na yàlla dolli ay leeram man sama wëllëre la woon di woon ku baax yàlla na ko suñu borom teeru ca aljana yi gën a kawe waaye ni nga ko waxee léegi sëñ Moustapha Massamba nga xam ne nii moom buñ koy jàll mën na ñëw jël njaal mi teg ko ci loxol Alaaji Mbàkke yu fay rawatina ak sëñ ak méta ma di kañang ndax ku ne xam na seen taxawaay rawatina sëñ Maxtaar Mbàkke moom sëñ Mamor Massamba fii nuy wax ak yéen nag sëñ Mamor Massamba moom moo wuutu sëñ Moustapha ci liggéey bi kon yàlla na ko yàlla gën a tag dëgëral may ko kattan may ko mu yeggale ku ko xam-xam ne lu baax ñor na ko loolu sëñ Moustapha it lenn rek la xam liggéey jaamu yàlla ko xam sëñ Moustapha Massamba daal ca liggéey nga ko xam ak jaamu yàlla mu mat a jàngale sëñ bu soobee ni nga ko waxee léegi nekkoon koo xam ne ni moom itamit yaakaar naa ne yoonu murid yëpp commencé xamandoo ko li taxoon ñu xam ko itam mooy ci lu baax la doon dox waaw yaakaar naa ni keroog ñu bare ñëw nañu fa te la leen indi tubaab boo waxee ñu ne sëñ bu soobee sama rek la woon kon day mel ni lu baax rek am solo waaye sëñ Abdou Samad sëñ Souhaïbou tey ji lañ denc soxna Mariama ci 16h xam nga suba nag lañ koy ñaanal tubaarkàlla di sàkku fu waay mën a nekk ñu ñaanal soxna Mariama moom ndax sëñ Abdou Samad lu ko laal rek laal na mboolem umma bi rawatina yoonu murit yàlla na yàlla dolli ay leeram waaye nag Baye Gora Seck nekkoon représentant xalifa murit ca Pikine di koo xam ne daf noo bëggoon Sëñ Ablaye lool fu mu ma gis day wax ne damay gis sama bopp ci yéen di ko ziyaare soxna Mbëggee Jeng madame Seck soxnaam la dëgg la waaw nekkoon sama xarit dëgg la waaw maanaam man Baye sama Baye la woon waaye sama xarit la woon dëgg la da daan yóbbante soxna si ni ko Sëñ Ablaye sama doom la waaye sama xarit la dëgg la waaw kon maa ngi koy ziyaare soxna Mbëggee Jeng madame Seck waaw mu ngi ci liggéey bi ñu ngi ko koy ziyaare ak waa Pikine yëpp ñoom sëñ Medoune doomam ak waa Pikine yëpp nag kër sëñ Touba gi ñu ngi leen koy ziyaare dëgg la ñu ngi koy jaale bu baax a baax waa Pikine yëpp ak waa kër sëñ Touba ga fa nekk yëpp
Baye Gora doon jàmbaar waaye Baye Ndiaga Fall dafa nekkoon représentant xalifa général des mourides moom it ca Bambilor moom it ñu ngi koy jaale njaboot ga fa nekk yëpp rawatina sëti sëñ Touba ya ak muriti taalibe ya fa nekk yëpp Baye Ndiaga kenn la woon yàlla na yàlla teeru ko mu tuddoon sëñ Modaw Balla Fall la tuddoon waaye sëñ Gor Mak Diop di woon taalibe ak sëñ Cheikh Ngunda Fall sëñ Ablaye sëñ Cheikh Ngunda mu maam Saliou Fall day kenn ci ñun di suñu waajur di suñu kilifa taalibeem bii di sëñ Gor Mak Diop nga xam ne moom Njañ Diop maire ñoo bokk ndey ak baay moo nekkoon magam waaye Baye Fall la woon bëggoon sëñ Touba lool ñu koy jàll Njañ ak sëñ Cheikh Ngunda ak njaboot gépp kër sëñ Mahmoudan mu Cheikh Abdoul Ahad Fala yendu ak soxna Bali moom sëñ Muntaxa tubaarkàlla yàlla na yàlla teeru comme tamit ci aljana yi gën a kawe la sëñ Cheikh Ngunda waxoon rek nee na su fekkee liggéeyal naa dara maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal naa dara sëñ Touba na ci sëñ Touba xaaj jox Gor Mak loolu nag yaakaar naa ne doy na sëkk kon ñu ngi koy jaale ak njabootam jëpp sëñ Ablaye wax naa léegi bi ñuy tàmbali ne sëñ Touba dafa waxoon ne ujaddidu tawxida wal furuwa maa tasawufin xawa buruwa mu mel ni tey li ñuy moytu mooy ak feebar te feebar bi kat sëñ Ablaye mën naa dugg ci nit génnaat ci nit te àddina léegi dafa toll foo xam ci programme la nekk est-ce que jotul yooyu salaat pas-pas yi góorgóorluwaat ci lu baax ndax damaa seetlu ci discours sëñ Saliou yëpp ci bu mosaan discours màggal wala gàmm la muy wax mooy nañ leen tuub te delluwaat ci yàlla te xam ne tuub waxtu wii waxtoom la rawatina nag sëñ Ablaye li gën a jaaxal nit ñi gis naa barki dem sëñ Sidim sëñ Ablaye ci benn image bu ma woon mu dem ko sëñ Saliou di bay ngir ndox wàcc nga xam ne dafa mel ni benn yoon la fi wàcc ndox tawaatul est-ce que jotul ñu defaraat jikko yi defaraat li nga xam mooy taxawaay yi ba wàññi mbañeel gi xeexante bi ndax nit ñi bu leen fi yàlla wàccee coonaatam wàcce leen fi la xadd xalaqnal insaana fii kabadin waaye nag wàccu fi itam ñu nekk ay ŋar di lekkante lañ tax mu wàcc ñu fay kenn ku ci nekk nga jaamu yàlla góorgóorlu ci lu baax delloo ci sa tawhid xool sa digganteeg sa borom waaye xool sa digganteeg nit ñi est-ce que dolluwul li ñuy wax dellu ndax su maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñu ko ne dañu war a dellu ci yàlla ndax nit diggante bi mu fi juddoo dana fi jóge ci yàlla ba di fa delluwaat jërëjëf sëñ Hamidou xam nga li mat a wax mooy dañoo nekk ci mujjug jamono faaw nit ñi xam loolu ndax ki gën a mën a jàngale ci àdduna di professeur bi mag bi di yanant bi alayhi salaatu wasalaam daf nu joxoon mandarga yi nga xam bu ngeen ci àggee yéen a ngi ci aaxiru zaman mooy mujjug jamono wax ni su ngeen ci àggee dañuy jiital ku xamul dara dégg nga bàyyi ku xam lu ni gàññi mu nekk ci ginnaaw xam ngeen ni yéen ñépp ni léegi looloo xew fépp da ngay gis ña mérité ñu teg leen ca ginnaaw nga xamul dara ñooy jiite te boo ci laajoon diw faratay njàpp ñaata la xamu ca dara faratay julli ñaata la xamu ca dara waaye tey ca kanam lañ koy jiital ngir barke àdduna bi mu yor wala boo xaalis poñet yi mu yor mu ni bu ngeen àggee ci mujjug jamono da ngeen di gis ñàkk kersa gu yaatu ci ndaw ñi loolu ñun ñëpp xam nañ ko tey réseaux sociaux yi fu dugg xale yaa ngi saagante nu leen neex saaga léegi dañ ko sax banaliser nu neexee nit bu saaga ndey te nit ñi dañ koy approuver tey bu nit dee saaga ay millions de personnes ñoo koy partager kontaan ci bu nit dee wax yiw kenn du ko dégg fu mu koy waxee sax ci aaxiru zaman mu ngoog loolu lépp kon mooy wane ni ñàkk kersa gi ci ndaw zamanu aqbahu zaman li kasratil asjaani fil buldaani waaw day bari tam mooy yàlla guy bari nee na ci mujjug jamono bari lool ak deegu bari ci mujjug jamono mooy dee gi léegi saa soo xëyee taal sa Facebook comme léegi réseaux sociaux yi ñoo xew ci nouvelle technologie bi moo xew saa soo taalee la ngay njëkk a gis rek diw rip waaw rip la ñuy bind rek RIP mooy firi ci anglais rest in peace waaw baatu anglais la bu ñu abrégé rek mooy dégg nga rest in peace repose en paix loolu lay firi rek nga gis ni kon tey saa soo xëyee gis ku ñu bind rip dee na rek mu ni gàññi yanant bi noonu la ko jàngale woon su ngeen àggee ci mu rest in peace waaw mooy rest mooy firi reposer waaw dégg nga am taking a rest mooy maa ngi reposer waaw to rest mooy firi reposer léegi nag rest in peace mooy firi yow na nga reposer na nga dal ak jàmm dal da ngay ñaawal ko dee rek ni ko repose en paix quoi na nga noppalu loolu la ñu abrégé di ko def RIP muy RIP dégg nga RIP léegi suñ ñee gars yi gaaw nañ ci lool waaw RIP la ñuy bind léegi kon dee gi bari na lool nga koy gisee nu nekk da ngay gis nit du yonteeg moom léegi ñu tàgge la ko di wax ak nit téléphone démb tey ñu tàgge la ko nit jox la rendez-vous nga koy xaar ci bërëb ci yoon wi ñu ne la dee na kon nu ngi ci mujjug jamono dee gu bari la yanant bi waxoon su ngeen àggee ci mujjug jamono ñu ne ko waaw mu ne ñàkk kersa ci jigéen ñi
tu polémique yaa ngi nii barki démb gis ngeen soxna soo xam ni mu ngay def ay filmam di summi la mu jiital réseaux sociaux yaa ngi koy partagé coow li bari ci lool ñàkk kersa ci jigéen ñi kenn amatul looy rus lu la neex ngay soloo lu la neex ngay génn ci mbedd mi la daan am valeur ci jigéen léegi weer nañ ko ba kenn doxatul valeur jigéen ngir rek ay jigéen ñu doyadi ndax ñàkk kersa te nit ki lu mu bàyyi ci internet lu mu yàgg-yàgg dina am ak njaboot ëllëg ñu màgg ñu naan seen yaay fi nekkee woon nii loolu ku ko dul xalaat lu la neex defal nga gis ni kon ñu ngi ci mujjug jamono ñàkk kersa ci ndaw ñi ñàkk kersa ci jigéen ñi waaye néew matal kóllëre waaw yanant bi ni bu ngeen ci àggee kóllëre dafay jeex presque koo fasanteel ngeen jàpp kóllëre boo ko waxee ñu ne yooyu yaa ko dese ñun la yaa dese yooyu fii boo fi nekkee di am ay sentiment ak ay baax jeex na la ñuy wax ñun la léegi baax a ngi xew ba léegi baax jeex na ayoo sëñ bi da ngaa ñàkk fu la boo dee sédd nit ñi doo dem defal lu la neex maa tey fi la jamono toll xaalis ñu koy amee nu ñaaw noo ko amee baax na dañ naan xaalis dañ koy lijjanti kenn du ko liggéey xam nga loolu di musiba booba la jamono yàqu dañ koy lijjanti nuñ ko amee baax na dóor martu rek noo ko amee baax na tas yaakaaru nit njublang nit ger nit jël alalam ci loo xam du teeyu bakkanam yi diine doon tere yëpp ñu koy def nga gis ni carte xaalis tey jii yaatu na boo bokkul ci carte gi sax ñu dugal ci sa téléphone jaaral ci mbir nga carte yàlla bañoon yëpp la ñuy valoriser léegi ci penc bi naan sàngara xale yi genn wàll yëpp a ngi naan ñii di tux di drogué wu sàcc yomb boo gisee ko sàcc ay milliards ñu négocier bàyyi ko buñ ko tëjee quelque temps ba ko mu dem nit sàcc ginaar ñu tëj ko lu mat fukki at justice bi jeng sëñ Tuubaa waxoon na ko ci silkul jawaahiri fii axbaari saray ngoyofal ngëm gi ngoyofal ngëm ci ay ñëw xam nga nit xam nga justice buy jeng sëñ Tuubaa da ko waxoon justice buy jeng waaw boo xam ni tey kumba am ndey ak kumba amul ndey waaw kii daal comme tooñ na ma war a teg ci moom daan sama yoon nekku ci comme man lay àndal ci politiquement du ma teg daan ci kawam kële comme daf naa sori te moo ne ci dëgg naa jéem a dal ci kawam justice bi ñu koy attee nu leen neex say niti bopp rek te fekk dëgg dafa waroon nekk loo xam ni ñépp a ci yem ku wàcc dëgg ñu dal ci sa kaw ba ñépp màgg ci loolu muy justice boo xam ni dafay équitable léegi ñu teggi justice boo xamante ni dafay nekk bu partiel ñële ngay faral ñee doo far ak ñoom ku la àtteel lu la neex wala mu waxal lu la neex nga da koy protéger ci justice bi bu dee koo xam ni sa noonu la politiquement nga dal ci kawam sëñ Tuubaa waxoon na ko nee na xudaatu zamanina am saw lu suusa humoo man fil haqiqati la xusuusa boo demee ci silkul jawahiri nee na àttekatu suñu mujjug jamono gi ñoom ñëpp ay bandi lañu la sëñ Tuubaa wax xudaatu zamanina waaw xudaatu zamanina àttekati suñu jamono ji ñu ne ko waaw mu ni am saw mujj nañu lu suusa nekk ay wëyu ay bandi lañ waaw mu ne amoo man ci matale nag ñoom ñëpp laa xasuusaa munoo wax sax bii parti la bii ñëpp léegi dañuy jeng ci atte ku ne la neex lay atte nit day wax léegi suñu indil ko vaar ne ko yaa waxoon lii daaw jéeg mu fexe ba génn ca wax yoo xam ne amatul gëm-gëm te lu ñu atte fii ëllëg dinañ ko atte ci péncum soo nit ngeen dem ci yoon mu am dëgg sa kaw mu am dëgg ci sa kaw te yow yaa amoon dëgg yooyu kon buñ ci àggee dañuy xam ne mu jug jamono la nit ñi di mooy yàlla nu leen neex réew yi di mooy yàlla nu leen neex gëm-gëm ñu teg ko fële suñu xëyee li nu yàlla digal mën nañ ko fi ni ñukk yàlla mi ni rey laa la wax de di nu àtte nga xam bi mu ñuy sàkk kenn yëgul xam nga sax sa yëblaay li man gëm-gëm aspect bi ma ci gën a kéemtaane waaw mooy ñu baax ñi ñu doy dal waaw mais loolu man ba ma tàmbalee gis nit ñi def ay vidéo di attaquer ay kilifay diine seen attaquer ay nit ñu baax di wax ci ñoom seeni ayib mooy ñàkk kersa gi ma la wax laa commencé ne ñi ngi commencé woyafal gëm-gëm yi bu dañuy leen yaakaar nit ñi yéen dañuy fekk lu diis ko yàlla jiital mu diis ñu bëgg koo oyofal sa bët loolu lépp mooy banaliser lu waroon a foor rek da ngay am worma ci sa kilifa foog ko lool nga gis xale bu tekkiwul dara def vidéo di attaquer sa kilifa ak di ko lëñtu pour bëgg yow bu yàggee mu yàq sa pas-pas yàq sa gëm ci moom yàq sa xel ak sa xalaat ba mujj nga ñemee critiquer sa kilifa yooyu yëpp mooy worma ji jeex sëñ Tuubaa waxoon na ko wormaay jeex ci réew yi dootuñu wormaal kenn mu ni su ngeen àggee ci mujjug jamono su boobaa dinañu fi jële ñett yu foor ñett yi sëñ Tuubaa ko wax de te lu mu wax dinañ jàkkaarloog moom ñett yi ñu fi jële mooy al iman ngëm yàlla al islaamu diine lislaam al ixsaanu rafetal ñu ne ko lu ko fii jële mu ni liimaan ngëm yàlla ala la ko fii jële ngay gis nit ko waroon a am ngëm yàlla ñu ger ko xaalis léegi mu génne beneen discours da ngay gis ko taxaw ñi la man sama yoon nekkul ci politique
ba may dee duma politique. xëy suba teel benn politicien ni la duut benn 10 millions. nga taxaw naan maa tay léegi damay politique. dootoo am benn gëm-gëm. da ngay gis nit koo xam ni day fekk loo xam dañ koo ger du dëgg. mu war a wax ni lii du dëgg. ak lu mu metti metti donte sa nit la. nga taxaw di ko far naan bàyyi leen jàmbur li mu nekk dëgg la di ko défendre ngir xaalis fu mu lay jox. kon ngëm yàlla day tuxal sëñ Tuubaa wax ndax la nga koy tuxal bëgg alal xaalis sa fiy tuxal ngëm yàlla. mu ni su ngeen demee bu mujj jamono l'islam dina xëy di tuxu ci nit ñi. ba kenn dootul am diine. ñu ne ko lu ko fiy jëlee mu ni tubaab bi yéen ñëpp xam ngeen ne tubaab bi li mu bëggoon am na ko. fi mu ne nii stade yi ñu ngi ubbi ñuy football. sëñ Hamidou stade yi. waaw. final coupe d'Europe amul. ñu ngi football stade yi. ñu ngi nekk ci concert yi di musique. musique lu mu doon caaxaan. waaw. football lu mu doon caaxaan. ñay basket ña ngay basket. kaaba gi tëjuñu ko ñaari at kenn mënta aji ji mag. kon dem nanu ba léegi tubaab dañ fi jële islam. ndax ponk islam yi gënoon a rëy. muy ay julli ay aj màkka. yooyu la ñuy mujj banaliser ko ba kenn dootul ñëwee dem. te foofu kenn du fa yàgg sax. te kat yàlla yooyu kenn du fa yàgg. te li garaaw mooy yàlla miy wàccee jàngoro ji la ji ñu lay tiitale. yàlla moo la digal jaamu yàlla ji. muy farata ci yow. te yàlla képp ay rey nag moo wax loolu. yàlla rek ay rey. kenn reyul. saa buñ la reyee yàlla da cee ànd. bu dee jour sàngam ngay dee kenn mënu ko changer. mais il faut mënuñu am tawhid jooju tere nañu nag. ñu topp rek loolu. bañ a aaru tere nañu ko. loolu xam nañ ko dañuy fegu. aaru def li nu war. waaye nag bu mu tax la yàlla diisal ñu koy oyofal ngir daw jàngoro. loolu lu mat a bàyyi xel la. te léegi boo xoolee politique boobu tubaab bi réussir na ko. kon fii jamono toll. tubaab baa ngi taxaw temm pour jéem a ray islam. yéeruñu ci islam ñu koy fonk. ñu ngi koy oyofal ci xolu jullit ñi. seen pas-pas di gën a oyof. ci lan topp sa wér-gi-yaram képp waxuma la sax mbirum yàlla waaye mbirum taalibe rek mag ñi dañ daan topp ak taalibe bu moo leen di gënal topp seen wér-gi-yaram dinaa la ci indil benn xissa sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu di doomi sëñ Moodu Moustapha dem na ba docteur consulté ko xamal ko ni asma bi nga amee lay bi buy wàcc sa kaw bopp te doo protéger di am mbaxane mën na laa lor kon deel sol sa mbaxane biñ ko waxee tey ci ëllëg sa sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma magam seet si ko dafa dindi mbaxaneem dindi kaalaam ak lépp bi ko mag ñi ne ah Mbàkke li la médecin yi doon tere de mooy lii mu ni topp sama wér-gi-yaram du tax mukk sama taalibe manqué sama digganteeg sëñ Seex topp sama wér-gi-yaram du tax mukk ma sàggane sama taalibe sama digganteeg sama kilifa ba muy gis sama ñàkk taalibe wala sama mbaxane mu ma sol te am na gàllankoor. te am na gàllankoor duróori ya la mais pour wax fi mag ñi nekkoon seen taalibe sax ñoom dara lu ko nar a yàq donte seen bakkante ci des jar na leen ko ñun nag léegi waxuma la taalibe ga waaye la yilif taalibe ga mooy lan ndigali yàlla sunu borom jullil leen ma dem leen aji màkka bu ngeen ko mënee def leen nangam léegi topp suñu wér-gu-yaram day tax ñu daw complètement kon tubaab baa ngi réussir pareem mooy lan dinaa fexe ba dégg nga l'islam ma jële ko ci nit ñi complètement jigéen ñi sëñ Tuubaa dinañ fi jële ihsaan rafetal tey jii lu ñaaw dañ koy gis ba boo gisee lu rafet mooy nekk lu la bett saa boo xëyoon tey gis jigéen ñu muuru tege ci yoon rek loolooy nekk surprise ci yow waaye jigéen ji summeeku ci mbedd jigéen juy caaxaan ci mbedd nekkatul surprise dañ naan lii de mooy am tous les jours kon rek rafetal amatul ndax jigéen ñee ko fi jële lu leen neex la ñuy solo lu leen neex la ñuy wax su jigéen taxawoon sax di leen waar wax leen lu baax muuru ñu daal di off vidéo am ñëpp romb ko bu ñu gisoon jigéen joo xam day futteeku ci internet bi di wax ju ñaaw tey jii mooy ëpp nombre de vues parce que caaxaan la nit ñi gëm gis ngeen ci xale bu taxaw wax ni waxi dof ci laa amee li ma am lépp ci waxi dof laay amee li may am te li mu wax dëgg la neexu tey weddi ndax waxi dof ku ko mën di wax tañ la ci wutal ay appartement di la ci may ay terrain di la ci may ay kër ak i oto te gis imam bu ko yelloo duñ ko defal gis daara joo xam ni bu taxawee tey di jàngale ñu fekk suñu ni koo xeex pour daara ja tëj waaw lépp luy dëgëral diine dañ koy xeex léegi lépp luy promouvoir lu bon borom ñaari turi ngóor jigéen musique caaxaan loolaa gën a fort ci xolu nit ñi loolu la ñuy financé loolu la ñuy jàppale dëgg la kon tawhid jooju bu demee nag ba am ci réew sëñ Hamidou tawhid ji waroon a am mu commencé di manqué nit ñi di oyofal pas-pas di doyadil ko yàlla fooral di sàggane ndigali yàlla sunu borom di tooñ di ko tiitaru nit bu mooyee yàlla waroon a nëbbutu tuub muy taxaw ca kaw di ko fësal ñu ko ciy encouragé nit di caaxaan di ko fësal ci mbedd mi ba ci ñi indi sax da nga gis dañuy oyofal seen ngëm des fois nga gis koo xam ne day wax ci lu baax ñu daal di koy posté photom ngir wax ci moom lu ñaaw pour wan ko ne ko mi ngi tere lu bon sax waaye lu bon li muy tere garaawul waaw loolu la ko gën a garaaw waaw am na leneen lu gën a garaaw mooy
dafa am ñaari bayit sëñ Moussa Ka. waaw benn def ne lislaam di jooy yëkkat. ba génn gàddaay. ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. waaw Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili. ne yàlla maay safiihu kullu jiili. waaw maay xaadima rasuuli fi soodaani. maay ramm xarnu bi ànd niiraadi. maa ngi ciy gërëm sëñ Xaadim Kebe. keroog bi ñuy def bis bi dafa am benn waxtaan wu tax ma bëgg laa laaj question bi. dafa am benn bayit bu sëñ Moussa Ka di wax ne. taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba. ak Mbàkke ci tey ko ak Mbàkke cay tey ko wuuteeg booba. waaw taalub sëriñ bi ba muy fay Touba. tubaab bee taxawoon xañ ko mu taxawal lislaam. waaw tey sëriñ Touba Xaadimu Rasuul jumaa yi ëpp ci Sénégal. ci loxol sëñ Touba la tege. waaw sëñ Touba ko réalisé. waaw kon taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba. ak Mbàkke tey ko wuuteeg booba. waaw benn ngoog jàppal ma bayit woowu. waaw benn bi ci topp mu ne. ngir keroog la Cheikh Bamba téye ñu foog yanan ba. wéttu ko yàlla ba dem maa yomb. ngir rammu jamono yoneen ba. Touba li man balaxa moo di yan ba. yan ba ñu yemoon ngir rammu jamono yoneen ba sëñ Ablaye. waaw ginnaaw bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee. képp ku ko fi wutu dañ laa rey. waaw ba ci Ousseynou ak Assane bi ci Karbala. waaw wér na. te ku rey nit lan mooy atteem. sawara dem sawara. waaw kon ngir rammu jamono yoneen ba. waaw Touba li man balaxa moo di yan ba. waaw yan ban yonoon xutba ya ak lab daal ya te attanuñ ko moo ko sa fop raw gaay da ngeen di wuy ti tawatul balaa yi sóoratul laxwaan yi laam ciy laay kon loolu histoire bu mu doon réglé la léegi nag li ma la bëgg a laaj mooy lan tax c'est-à-dire Sëriñ Muntaxa dafa jël l'homme de l'année waaw loolu lañ ko woowee waaw ñu ne mooy nit ki gën a fort ci at mi parce que Kaaba ga daa tëj Rome tëj Milan tëj feneen tëj mboolem fu ñuy defee xeeti ibaada di tëj Sëriñ Muntaxa modaaranteeg nit ñi ba amuñu jafe-jafe dëgg waaye jëfe ndigal yàlla yi ba diggam ak sama borom tàddiwul mooy tëjul jumaa yi fi ne actuellement fi may waxee ni ci feebar bi Ndakaaru la waaw pourtant julli lañ tabaski de julli nañ leen te tëjuñ jenn jumaa dëgg la mbooleem jumaa ju mu yilif ubbi nañ ko ngir ñu jullee ci dëgg la tey lan lañ mën a jànge tawhid ñi nga dëgmal nag bis muy màggalu Tuubaa li sëñ bi am na foofu foo naan dund ak dee xaw ma dañuy dem xaw ma dund dem xaw ma dee dem am na ko gaañuy dem tey lam dalee ne googu la ko waral mooy présence am ci lislaam lan mooy présence tey sëñ Cheikh Mamadou Mountakha ci mbas mii ci jumaa yi waaye nag ci dënmal bis boo xam ne ni buñ ko faagaagaloon waxuma sax ci aspect baatin waaye aspect saayir sax mën na di problème économique waa xam nga sëñ Mountakha dafa xam masuuliyam maanaam responsabilité ba pare mu taxaw ci daw responsabilité dem ci benn côté tey jii xalifatul ard nga koy tudde moom xalifa la ci suuf sépp ndax tey toogaayam bi mooy toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba te sëñ Touba wax naa ba tàyyi ni jugul rek pour benn xeet bàyyi bi ci des lu mat a xam la jugul pour benn der bàyyi yeneen der yi waaw jugul ngir benn réew bàyyi réew yi ci des ndax sëñ Touba ndonal yenant bi alayhi salaatu wasalaam la yor te yenant bi yàlla da ko yónni ni ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi yónni ma lu dul nga nekk pour le commun des mortels kon ci ñépp laa la yebal su sëriñ Touba ñëwee nekk xaadim rasul kon képp ku toog ci toogaayu sëriñ Touba yërmande képp la war ndax doo bàyyi yëf yi di yàqu lépp yaa ko moom sa moomel la moo tax sëñ Muntaxa ci côté spirituel ci côté temporel da ngay gis yërmande ji ngay gis njabootu diine islam ñépp la njaboote lépp lu ma xam ne luy defar la loolu lay wax lépp lu ma xam ne moo yëkkati islam ca la nekk lépp lu ma xam ne mën naa tuutil islam wala mu daaneel ko ñëw ko def parce que moom sëñ Tuubaa la toog lu mat a bàyyi xel la xam nga wax nga ko léegi biñ demee ba fépp nar a tëje moom su tëjoon rek kon léegi ñu woyofal islam tubaab bi daal di réussir waaw parce que biñ demee ba ñëpp jaaxle maamam képp a taxawoon biñ demee ba lépp tëje amatul kenn sëñ Tuubaa taxawoon kon suñ demaatee tey ba ñëpp ragal benn tawat di ko topp ba tax ñëpp kenn ñi mota génn moom dafa war a génn war a le bon exemple ma ne ni islam laa fi toogal sëñ Tuubaa laa fi toogal ci loolu la nekk màggal gi ngay wax tam ñu dëgmal ko màggal gi xam na ni ndigalu sëñ Tuubaa la du ndigalu kenn de ndigalu sëriñ Tuubaa la te sëriñ Tuubaa dafa jeex ci boromam lu mu digle yàllaa ko digle yanant bi digle ko te sëriñ Tuubaa digle woon bis boobu ba ne ba ca àjjana dañuy xam bis bi lu mat a xam la kon loolu du jàngoro moo ni tere bis boobu moom kay la ñuy def mooy jël les barrières les mesures qu'il faut pour waajale ko bis bi waaye bàyyi bis bi mukk loolu du am moom xam na ko moo tax daaw bi yëf yi di door ñëpp jaxasoo mun nañ ko def rek waaw mën naa am sax buñ ko defee ci la ñu gën a amee tawfiq te loolu la demee def nañ ko pare zéro cas am waaw tey ñu doon wax ay soi-disant intellectuel di ñu bëgg a rey coow fii lu nekk ñu koy wax tey jii yëf yaa ngi ëppee Dakar
ñëpp ngi ne dina laaj xam nga luy dëgg sañu Amidou nañ jox suñu bopp yàlla yàllaa fi ne tawat dëgg la mais yàllaay wàcce tawat yàllaay rey yàllaay dundal yàllaay sàmm tawat jii ñuy wax léeg-léeg ñaari nit bokk benn néeg mu dal kenn ki tëral ko kenn ki dara du ko dal war nañoo xam ne loolu yàlla la kon nañu def li nu war waxuma nag ñu fawee dara nañ def li nu war ci mesures yi waaye nag ñu bàyyi xel kii wàcce tawat gi ñu moom digal nañu yu gën a foor yooyu te ñu ngi koy sàggane digal nañu ñu jaamu ko ñu ngi sàggane ak jaamu yàlla daa mel dafa am na fu ko Sëñ Tuubaa doon leeral sax ci yoonu géej gi waaw bi mu naan fi ma bañ daal mooy lu dul lu yàlla nekkul loolu daal la nekkul loolu laa nekkul waaw Sëñ Tuubaa lu dul lu yàlla nekkul la nekkul fu ngeen mën a jëmee rek bu dee yàlla d'accord naa bu dee yàllaa nga fa rek man yàlla laa àndal kon tam il faut tawhid jooju il faut taali bi Sëñ Tuubaa yor ko il faut ñu am boobu tawhid mooy dama ni lu dut lu yàlla nekkul ñu loolu lañu nekkul saarifan himmati li rabbi taala raadiyan saxihu bi ma in mahin waaw mu ko kon yàlla rek a fi nekk waaw sëñ Hamidou koo xam ne nee na bi may sàkk nit moroomu nitam nekku fa di lijjanti dara maa ko sàkk man yàlla waaw nit a gën a garaaw ni ñu koy sàkkee benn toq man yu ndox bu ko neexoon tey du dugg doo nekk doo am benn toq man nii bu ko neexoon doo am mu créé la ci loolu sàmm la ba nga mën a nekk nit tey di lijjanti sam xel di lijjanti yàlla rek a fa jote woon booba kenn nekku fay lijjanti yàlla moo ni alam naxlukum min maa in mahinin fa jaalnaahu fi qaraarin makinin ila qadarin maalumin fa qadarnaa fa ni'mal qaadiruun xanaa dañoo leen créé woon ci benn ndox mu xeeboo denc leen ci bërëb boo xam ne kenn jotoo fa ñun yàlla rek ñoo fa nekk sàmm leen fa ba sunu dig nag ñu dogal ci yéen gane àdduna ngeen door a ñëw ci àdduna bi ba yàgg mu rafetlu mbind mi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin mu jël nag léegi mbind mi jëla wan par forme fi mu dikk ba nga toll fi nga toll boole ay yax ak yi ca xew yépp ba ngay doomu aadama yàlla moom jar naa yëpp diir bi ngay dund yàllaa lay gunge di ànd ak yow su xëyoon benn nokki mu téye ko ci yow c'est fini sëñ Hamidou doomu aadama ju nekk am na 1440 minutes ci bés bi moom la doomu aadama am ci 24 heures 1440 minutes te léegi-léeg nga gis ci koo xam ne 1440 minutes yi ko yàlla jox waxuma 40 minutes yi 20 minutes yi mënu koo jox yàlla te da koy jox moroomu jaamam ni moom boo xam ne xamul dara ci boppam balaa ëllëg mu dee moom lay jox 20 minutes ya wala une heure de temps ba wala bis ba sax lu mu muy perte de temps perte de temps boo xam ne yaa ngi koy jox sa moroomu nit léeg-léeg nga taxaw di ko garder ci buntam ngir lim la dig poñetu àdduna pour weer te yàllaa la jox nokk yi di la ko contrôler bu ko neexoon léegi mu arrêté benn tupp kër bu ñu la waroon kër bi ni muy baat rek benn tupp bi rek bu arrêté woon sefin yàlla di la sàmm may la loolu nga mën cee dund te delloo woo ko njukkal santoo ko ci lim la defal jaamu woo ko ci ndigal yim la jox bàyyi woo lim lay tere te bu xëyee wane benn manifestation ba ndaw nga commencé tiit jaxasoo mais oui fan lañ tawhid nekk fu ngëm nekk yàlla mi nga xam ni mooy wàcc lépp dara du ko échappé rusoo ko faale woo ko yaa ngi xëy di faat julli ni mu la neexe yaa ngi am wërsëg bu dul jeex doo génne asakata tay ko ci ni mu la neexe yaa ngi am mooy caaxaan di ko def ci ni mu la neexe séddoo yàlla yaa ngi xëy di bañ ab jullit bu la deful dara ci ni mu la neexe yaa ngi xëy di xotti ay worma ak dégg nga lu lislaam diisal ci ni mu la neexe yàlla bu la wàccelee benn tawat xajul ci yow nga bëgg a jànnaxe kon war ngaa xam ne yàllaa fi ne nanu dillu ci yàlla sunu borom gis nga dee gii ñuy wax sëñ Mbay Jaxate waxoon na ko bu yàgg dafa wax ni fàtteeka bon fàtte dee rek kay waral nit a beew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a beew bu dul woon fàtteeg dee waaw looloo xew fi ne nii fan yi rek gis nga bi déegi bari takarnaase nit ñaa ngi commencé tiit di dellu ci yàlla ñëw waaye moom waxoon na ko bu yàgg dañuy fàtteeka bon fàtte dee rek kay waral nit a beew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a beew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf kenn dootu am lu ko soofit dee waral ko ne sew koo xam ni xam na ni dee ngi ñëw te faw mu ñëw ni nem rek a la war tey jéem a daw yëfi ndaw tuubug mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis dee gaa ngi dàqe te day jot ñépp kenn du ko raw lëf mat la tiisoo lu dul mooy yàlla giy juru xay lëf mat la bëggit lu dul njub dong giy juru yiw loo wéri-wérit wopp bis loo tedd torox loo mën tële bis loo wax ni selaw loo sant ni mbas loo maare ni cam
loo jaglu tawat àdduna yeewu ci yow bul bëgg nag lu fi nekkul bëgg loolu di mbir àdduna kër la gu ñuy dox jëm ca kër ga ca kaw àdduna kër la gu ñuy sonnee ka jaamu di daw waaw allaaxiraa di kërug xéewal lu bon du fa ñëw koo xam ne nekk na ci njub tey ba dee ca bu wér su ëllëgee ñépp ñee koo ñeete bokk ko naw lu ab jullit mën a am tey ba koy nuru mbég yóbbal la rek na koy santee ka jaamu di daw kër gii deful kër gu ñuy teddee ka tëdd di wéy ku mën di fàttee ka beew bul fàtte mukk ka beew kon beew te lii am lépp rek yàllaa nu wan lu boppam sëñ Saaliw waxoon na ko noonu na yàlla de képp ku koy fàtte dalaa fàttali lu boppam rek waaye bu la tegee dara lu metti fàttali la boppam léegi nga xam ne yàlla rek a mat bopp kon yàlla danoo avertir ba tàyyi ñoo dëgër bopp sëñ Hamidou ñun ñooy randaaje nit ñi nit ñay defante loolu ci seen biir nit ngay fekk as gor su baax def séqut ak ñoom dara ñu yàq ab deram ci àdduna ba ñëpp génn ci moom te doomu aadamaay def loolu ci suñu biir ñun ñooy wax lu dul dëgg ku ci ne boo contrôler sa bopp suba ba ngoon li ngay wax lépp lu ci ëpp ay waxi caaxaan képp dara du ci dëgg sëñ Hamidou ñun ñoo bëgg a iñaanante te dara waral lu ko lu dul poñetu àdduna kese yàlla dogal ci sëñ Hamidou Diop li mu ko may ma ne du fi amee di ci sama xol di ci naqari mais kooku du defaru kooku du amati jàmm parce que nanguwul yàlla dogal ci ab jaamam du defaru sëñ Hamidou ñun ñoo fi nekk di njaaloo ñun ñoo fi nekk di worante ñun ngay ñëw waxanteeg ñun sa secret mu deñ ayatul munafiquna salaasa isa adasa kazaba isa hadasa kazaba nee na mandargay naafiq ñett la soo waxee bala moo jug fen ñu ne waaw mu ni waaye isa waada axlafa saa bu diggee ak yow day faussé da lay jox rendez-vous nga ñëw mu faussé isa tumina xaan saa bu fekkee da nga koo jox sa mbir dénk ko sa benn secret am ci moom confiance da lay wor yii la doomu aadama yi di def léegi ñaata la nekk ci dëkk bi nit ñi wër sag tax ñuy liggéeyante jëla yóbbu ci sëriñ ngir poñetu àdduna succès àdduna tax léegi sax dañ koy publicité ngay xeex nit ku ma fay nangam sax marayal di la defal la njibar gi bari lool publicité njibar gi bari lool ku mën a ku mënul ñépp di njibar waaw njibar gi bari lool ñu koy promouvoir foo dem mën naa nangam ñëpp taxaw ci place yàlla waaw dëkk bu demee ba léegi fen bari ci jiw bari ci ngistal gi bari nit ñi di fekk lu yàlla fooral ñu koy woyofal xasante ŋàññante kiñaan rambaaj wax lu dul dëgg naan sàngara carte fo ku ne nekk ci sa bakkan ak ni mu la neexee di ko def ni nga ko sentiré waaye bu yàlla dee ñëw tamit nan xam ne ñoo ko def léegi nag li nu war mooy tuub ndax buntu tuub du tëju ci nit ki ba keroog dernier nokkeem di am nanu tuub dellu ci yàlla sunu borom nanu tuub ci sàkk ay sarax nanu tuub ci réccu yu bon yi ñu doon def te fas yéene dëkkmal lu baax bañ cee delluoti nañu tuub ci yar sunu kàddu di wax lu baax sëñ Tuubaa kat wax naa leen léegi ñett yi mu waxoon dina fi jóge ñenn bu fi jógee ñett a koy wuutu kenn dootul gis rakk ju gën magam kenn dootul gis doom ju gën baayam kenn dootul gis at mu gën at ma weesu xam ngeen ci la ñu nekk daaw de tane woon na waaye ren dafa gën a catastrophique rek ngay dégg daaw de moom sama mbay ma sax neexoon na waaye ren de moom tubarkal noonu rek la yëfi di dem day gën di metti di gën a xam yëfi di gën a jafeñ tubarkal nan dellu ci yàlla sunu borom yàllaa fi ne jërëjëf sëñ Ablaye mu nekk waxtaan wu am solo li ma wax léegi rek moo ci ëpp solo nga ñëw nag leeral ko ci ay fànn yu wuute mooy ñi ngi respecté mesure barrière yi ñi ngi takk masque ñi ngi laal gel ñi ngi def lépp waaye war nañoo góorgóorlu respecté tere yi suñu borom yi respecté jëfam yi feu rouge yi kat boo ci romb ab alkaati du fa taxaw déedéet waaye bu ruusee da ngaa xam ne da ngaa war a taxaw dëgg la bu vertee nga xam ne da ngaa war a dem dëgg la ndeem nag foofu la suñu borom dimbalee ba nga xam fi nga war a taxaw ak fi nga war a demee te ab lampe doo nga fa nekk bu ñu programme asamaan yàlla mi nga xam ne daa bind yabal ay ndaw ñu wàcc ñëw représenté ko sur terre ba léegi koñ boo dëkk man léegi si da ngay gis jàkk sax sëñ bi jàkk na ci ko ñu naan kii noddu fii da war nañoo wàññi rajo yi noddam gi fa war na torop te mu leer yàlla ne la muy wax weesuwul tudd yàlla tudd yonent bi wooteeg julli fa la ñu bëgg loolu yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel jumaa yi dese nay fees taxawaay yi ñaaw na bu ñu gisee sëriñ yi daarab alxuraan bu def dara ñu gaaw daal di koy yàqate bu fekkee ne kilifa diine la nahnu kadhalika yooyu yëpp nekk yoo xam ne yu mat a bàyyi xel xoola sëñ Siise mu baax mii ci Touba waaw
sëñ Cissé mii dëgg la nga xam ni tey li muy dimbali ci ay ndaw ñu waroon a nekk ay délinquant ñu waroon a sànk ñu waroon a yàqu ñaata lañu muy fexe ba alxuraan tàbbi ci seen bopp fexe ba nu xam téere sunu borom bi fexe ba nu xam téere yi mag ñi taalif di ko jàngale fànn bu ne di ndaw am yitte dëddu àdduna wan lépp ginnaaw jël xam-xam di ko def ci nit ñi di former ay génération tey jii gis nga ñu bari ñu gaaw tasaare lu nekk ci moom pour jéem a ayibal ak taqal te man xaw ba sëñ Cissé fi mu ne bul yaakaar ni xam naa ko dëgg la mosuma nuyoo ak moom waaw donte nag am na ci ñu ma xam ñoo xam ni daanaa jàngee ci ñoom ñoom doon nañ jàngandoo ci ay bërëb yoo xam ni bërëb yi wuute la ma dem di fa jàng ñu ne ma sëñ Cissé jaar na fii waaw terewul ma xam liggéeyam ni mu rafete ci islam waaye tey jii ñooñu la ñuy sawar ci jéem a xool nu ñu leen jéem a faagaagale dëgg la waaw mais tey jii képp koo xam mu ngi def lu bon nag kooka la ñuy promouvoir di ko jéem a feeñal ci biir dëgg la loolu doy na waar dëgg la sëñ Ablaye bu ñu jógee ci buntu boobu dafa am benn tout tànk bu nekkoon université ñu di ko tudde ko jërëjëfe Serigne Touba mu tudd jërëjëfe Serigne Touba Ndiaye mu mel ni jamono bi actualité bi am dafa fekkoon tabaski jeeg yu baree bari xew nga xam ne liñ ko tuumaal mooy prof bi da doon wax mu tëb jël micro bi def defin wu méngoowul ak teggi ni université far sax am na ñu wax ne fac bi kooku nekk ak ba loola amee sax bokkul yàlla dogal xam naa tur wi nekk na loo xam ne daal lu influent la woon loo xam ne bëgguñu woon mu yàgg fa ba tax ñu teg ay daan ñu di ko ma saw nag wax dëgg yàlla waaye ñu dal la ci tawhiid ci biñ ko fi defee ci Pape Bouba ci mbaxanamum summi raamal kilifaam ngir wormaale ko dañu xëy daal di koy rajee mu mel ni tey sëñ Ablaye est-ce que jotul nag ñu xam ne sax mbirum sëriñ bi kenn mënu koo am te doo jàppan doo sàmmonte maanaam doo jaar ci xeeti métital yu mel noonu mais damay dégg sax ñu bari di wax ne bala ngaa liggéey Sëriñ Tuubaa wutil ku ko contre ba noppi nga door a tàmbali ndax kooku mooy doon sedd sa ëllëg waaye lan mooy déranger nit ñi ci pas-pasu nit ki tey sëñ Ablaye murit la su toogee dafay wax ne murit la moom lay doxee mu lay wax mais loolu jërul mën naa bañ a déranger kenn parce que nit keneen ki itam lim doon day taxaw doon nangam des fois nga gis sax ku seede dara ci Sëñ Tuubaa ku mel ni Iran ñu ngi koy ziyaare baax oustaz ak ku mel ni oustaz Alioune Sall wala kenn seede dara ci sëriñ bi sax nga gis boo xoolee commentaire yi wala mu xool nit ñi réaction yi ñu am mooy kii dafay mel ni li mu wax waru koo wax mu mel ni fi mu ko waxee waru ko faa waxee ñi mu ko waxee waruñu koo waxal lan moo waral pas-pas yooyu di déranger doomu aadama waaw loolu Sëñ Tuubaa moom yàlla dogal na képp koo xam ni dëgmal nga ko te dëgmal kook intention bu baax bu wóor te gëm ko muy dëgg kaw rek nga jëm képp koo xam ni tamit yaa ngi dëgmal waaye Sëñ Tuubaa di ko dëgmal te muy dëgg dëgmal ko ci anamu yàq suuf rek nga jëm ndax moom dañi darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxa min al wara xaf bi xufit dama daraja yàllaa dogal ci kaw rek la jëm dootul suufi kooku li ko dal dama lay wax anecdote boobu mel noonu mas damaa dal man bi may jàng nasaraan ma amoon prof boo xam ne waxul dara ci mbiru sëriñ bi booba tam mbiru xale dal ma damay bind sama feuille devoir damay bind ci suufa suuf ci cat li jërëjëf borom Touba loolu laa doon bind ci suuf mooy comme lii ñu dàq kii rek jërëjëf borom Touba laa doon bind sama feuille de devoir ma def ko nag notes yi génn man ma ëppale ci classe bi boobu sax defe naa man doo nga am moyenne ak beneen nit ñun ñaar prof bi mere ma ci loolu dikk ba ci sama feuille mu corrigé ko ni ma élève bu mën a jàng nga mais nag xaw ma woon ni nii nga koowee waxi dof yi nga bind ci sa feuille bi lu tax fekk dama bind jërëjëf Sëñ Touba pour cas bi laa la expliqué bind ko sama suufu feuille ci ginnaaw laa ko bind sax ndax feuille bi day nekk rectangulaire ci suuf mais ndeke gis na ko bi mu ñëwee mu daal koy encercler ni ma amoon nga 19 mais bis may naa la 10 dama lay wàññi 9 points sanction parce que yii nga bind ci feuille ma mer ca nag xaw a waxanteeg moom ni ko lii sama mérite la waroo wàññi sama point parce que lii dama ko liggéey mérité ko mu ne may wax nga may tontu ma ne ko mais dëgg laa la parce que lii man maa ko mérité lii sama gëm-gëm rek la mu ne prochainement boo ko defee dama lay may 0 sax ma ne kon bi woo nga may ma 0 waaye ba école bii tëj maay ëppale sa matière waaye dama ko defoon Sëñ Tuubaa defal mu ngi sutura ñu defaat devoir ma ñëw am 20 mu ne ma la nga waxoon def nga ko waaye léegi man tam mayaat naa la 0 ndax dangaa bind li nga bindoon may na ma 0 malgré loolu lépp mu def bi composition ñëwee ma raw sama classe moom mu jàpp loola ma jàpp loola ba yàlla dogal tàggale ñu ma nekk ci yeneen classe di jàng dem naa ba nekk professeur dem naa ba benn jamono ma toog di waaraate ci tànt moom mu fekk ma ci tànt bi nuyoo ma 10 000 ni ma tu avais raison amoon nga dëgg sama kaw Sëñ Tuubaa kenn ca sëñ Hamidou keroog dama daanu jël comme ñëpp daanu yuuxu daanu jël da ko xam ne li ko ni kii moo doon sanctionné pour wax la ni kon képp ku jug di liggéeyal Sëñ Tuubaa bëgg a jaar foofu di nga am lu la ci metti dañ la xas
dinañ la sédd ci gaalu xaj dinañ la wax tekki woo dara dinañ la wax sa ndey laa liggéey benn sabab man te du am benn sabab bañ lay doon benn sabab ndax sëñ Tuubaa jaar na ci bu ñu fàtte ni ki ñuy liggéeyal jaar na ci sëñ Amidu am na ñu ni woon ko sa yoon yi tàkku-tàkku mboob lay doon du dem fenn la mu leen waxoon mooy di ngeen ci matt gi seere gudd nañu fan ba fekkee sëñ Tuubaa victoire am ñu wëlbati ko waat ne ko dëgg-dëgg yow la yàlla baaxee am na ñu fi waxoon ni bu jógee géej ñibbi si Sénégal ñu naani sàngara am na ci kok dañ ko yóbbul sàngara ni ko naana yaa waxoon bu ñibbisee nga naan sàngara naan ko tey sëñ Tuubaa ñëw na am na ñu ko jigee woon sax tey yàq ci suuf anamu yàq di leen di ko ruuxaleeg nasaraan bi lu ne jaar na ci tuddi nañ ko dof dañu fàtte lool dof ci la bind xasida xaaloo sofihun maam Cheikh Ibra Fall nee na lu dul Ibra Fall wasin na démb dégg naa ko sëñ Tuubaa lu nekk wax nañ ma ko ci lu ñaaw doom waaye kenn dama waxal wasin ndax góor laa du ma jigéen waaye tey mooy baabul muridin mooy buntu yoon wi kon nit mënta jug bëgg lu baax di comporté wu jëm ci lu baax te doo am ñu lay xeex waaye lu yàgg-yàgg ña lay xeex duñ ci am ndam yow ma ñuy xeex lu yàgg-yàgg ndam rek ngay am waaw kon kooku na dalal xelam da xam ne bu fekkee mbirum sëñ Tuubaa képp a tax ñu kole ko wala turam woow doo nga tax ñu kole ko lu yàgg-yàgg ndam la cay amee waaye du ci amee mukk lu ko metti ndam rek lay doon sëñ Tuubaa noonu la mbiram mel ndam rek ndam rek ñu di ko masaw bu baax a baax ndax gis naa ni ñu baree bari metti lu nañ ko ñaawlu nañ ko rawatina ci internet bi ak ci yenn ci télévision yi mu nekk loo xam ne tegul fenn ndax gis nañ nit ku def lu gën a yéeme loolu chaque jour Sëñ Ablaye nga gis politiciens yi di xeex ci plateau tépp jëw te kenn du leen sanctionné chaque jour nga gis démb rek gis naa ñoo xam ne maanaam dañuy animé ci ay caaxaan maanaam songoo lañ def xeex ci biir plateau wallaahi ñëpp toog di seetaan waaye amul sanction dëgg la kii nga xam ne dafa ñëw xam nga waa ji sax ci vidéo bi jërëjëf sëñ Tuubaa ji dafa wax lu am solo daf ne man sama teggin sama wor ma mayu ma fi ma jaar yëpp mosuma faa def loolu waaw ma ñëw ba université may ñàkk teggin di ko def fi may jàngal daal ne ñun taalibé sëñ Tuubaa lañ te dañ ñoo yar la ñuy def mooy danañ joxe wor ma ña waaye li dérangeant mooy c'est-à-dire xeeti méthode bi sëñ Tuubaa di defaree kokam maanaam nitam ni ko sëñ Tuubaa di defaree waaw xam nga sëñ bu la defaree da ngay dem ba léegi sëñ bi lay gën a lu dul moom waxuma loolu la lu dul moom su la waxoon tey nga nekk président des États-Unis te dootoo nekk taalibi sëñ Tuubaa nga ni suur naa président des États-Unis noonu la sëñ Tuubaa mën a defaree nitam su xasee ba ne ci yow moo lay dàqal bépp titre dàqal la bépp ndam dàqal la bépp xeetu liggéey dàqal la alalu àdduna ak li ci biiram dàqal la wurus sëñ Tuubaa noonu lay def ci sunu xol yi su xasee bëgg ko mënatoo koo ñàkk ci benn mbir ci la propos fi dunya wa kilmatihi axsa min al ghayri bal andi min amwali daa am ñoo xam ne nañ jamonoon teeg sëñ Tuubaa képp am na damay fàtte góor gi sëñ Tuubaa daa xëy jaar ci turam rek dafa daw dem këram buub la mu am yëpp ñoo jox sëñ Tuubaa addiya waaw la ko wax mbokk yi laaj ko ma ne leen tey sëñ bi ci sama tur la laaj waaw ndax sama tur la wax sëñ Tuubaa dana ma diw daal ne loolu xàmmee gi ma xam ne mooy diw rek wax xam nga loolu sëñ bi dara dàqu loolu niveau la xoolal léegi moom élève boobu di jërëjëfe sëñ Tuubaa man bi ma gisee ñu koy publier affaire bi dafa ma jaaxal mais ginnaaw bi dama sëñ Sidi Ndiaye leeral ne ma jërëjëfe sëñ Tuubaa Ndiaye la tudd moom la ko bàyyam tudde jërëjëfe sëñ Tuubaa la tudd sant Ndiaye koo xam nga ndam rek lay am xam nga lu ma wax léegi waaw day am loolu teggin di ko maye ñu di ko waxtaane barke Sëriñ Tuubaa waaye moom sax merewu ma ko ndax xam naa ay kilifaam déggoo ñàkkuñ cee déggoo daal ne waaye maa ngi li dem ijji université di jëli samay yére ak sama bagage yi ma fa am samay xasida dénk lépp sëñ Tuubaa delluwaat sama kër barke Sëñ Tuubaa xam nga loolu mooy tawhid ji sëñ Tuubaa réussir mooy luñ la mën a teg ci nattu yow yow boo xasee am sëñ bi rek ñàkkoo dara déedéet ñàkkoo dara boo xasee bëgg sëñ bi rek li ci des yëpp mat na waaye ji loolu nag yaakaar naa ne nit ñi dañ ci sonn rek waaye giiru dund gépp ci lañ koy jeexale ñi ngi ziyaare bu baax a baax sëñ Modou Diop Tivaouane bokk ci groupe Thiel bu sëriñ bi di ko ñaanal bu baax a baax yàlla taxawu ko di ziyaare soxna Bintu Jaxate tubaarkàlla borom sañsi bi ak xew yi waaye léegi wàññi na xew yi tubaarkàlla waaye maa ngi mbokk la de ak sëñ Murtala Jaxate waajuram maa ngi koy nuyu di ziare soxna Nogoy Ñang maa ngi gis léegi message am soxna Nogoy maa ngi lay nuyu ak soxna Xadi moom soxna Nogoy maa ngi sant fan yaram yeeg yoon rek waaye maa ngi sant sëñ Dame Ngom di suñu soppi nekk fële ca Ziguinchor ñu ngi koy ziare di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiix ak soxna Astu Gaawaan Jaxate nuyu soxna Astu Katam ca Thiès ak sëñ Amsa Diop dafa nekk fële ca 28 sëñ Amsa men jànkat sëñ Amsa Diop déedéet moom électroménager la suñu xarit la di ku baax ku bëgg sëñ Touba maa ngi koy ziare baax a baax sëñ Ablaye sunu mbokk mi Thiam te nekk Ziguinchor sëñ Mouhamed Thiam waaw ku baax ñu ngi koy ziare baax di ko ñaanal yàlla taxawu ko moom sëñ Ibrahima Fall Touba Forage wallaay nga xam ne Ibrahima Fall kenn la ku baax la ndeysaan sëñ bi baax gi dafa kéemtaane sëñ Abdou Diouf tey moo nekk ci machine bi
mook sëñ Mansour Gueye sëñ Abdou xam naa bu sëñ Abdoulaye di sant rek nga mën a ubbi ñu jël ñaari téléspectateur ndax xam naa li ñu dese ci ay simili bareetul ndax namm guñ namoon rek mbokk yi tubaarkàlla moo waral tey indiwuñ sax jàngkat ndax liñ daan def dañuy jël ak xasida toog sëñ Abdoulaye leeral xasida gi ñu waxtaan ci waaye nag namoonte gi moo waral rek ñëwuñu te xam naa ne bu ñëwul tey sëñ Jibril Ndaw danañu sanctionné ndax temps yi dégg naa big rouge am la yor ku ñëwul rek mu daal di bind ci suuf waaye tubaarkàlla yow boo nu bindalee itam alaaj Mbàkke danañu lijjanti wala Baye Cheikh kon ñu sëñ Abdou nga ubbil mbokk yi ligne bi buñ ci ñu amee ñaari téléspectateur rek mën a ànd ak ñoom li nga xam mooy jotaay ñu ngi ziare waa Njaareem gépp nag ci bis bu am solo bi ñu def tey muy bisu sëñ Mori Mbub foofee ca Touba tubaarkàlla ñu ngi leen di ziare baax a baax maa ngi sant bu baax waa Njaareem waaw dafa am soppee sëñ Abdoulaye Diop Bichri boo xam ne seen cellule mooy bu waa Njaareem yi sëñ Mor Kanji jiite ko waar kàlla keroog taxawaay bi rafet na bi ñu tabaskee ba ci ëllëg si ñoom ñëpp ma recevoir quartier Baye Laay Gay ma def fa waxtaan ci Baye Laay Gay ñoom ñëpp kontaan daanu njabootam di ziare sëriñ Mor sëñ Maam Mor Gay mi xalifaam nuyu sëñ Mor Kanji nuyu ay wéejuram di ko ñaanal nuyu waa kuréelu soppe sëñ Abdoulaye Diop Bichri bépp ñoom sëñ Fallou Jenn nuyu sëñ Modou Mamoun Jenn moo ñu dalaloon waaw nuyu ñoom sëñ Abdou Lahat nuyu kuréel ba bàyyiwuma kenn waaw sant naa leen lool ci taxawaay bi keroog Njaareem kenn desul dëkk ba yépp a génn gunge ma sant sama rakki waxtaankat yi ku mel ni Cheikh Bassirou Gaye ñëw na fa teew sant ku mel ni sëñ Cheikhouna Mbacké mu sëñ Moustapha Saliou ñëw na fa teew sant waa Njaareem yépp di leen sant di leen gërëm waaye naka noonu di nuyu waa Ngaaxam ñoom it di leen sant keroog maa ngi leen defal conférence samedi taxawaay bi am solo waa Thiès tam conférence bi la doon defal am na solo ñoom it tubaarkàlla ca Daaru Salaam Baye Cheikh ñu ngi lay nuyu di nuyu mbooleem jàngkat ya fa teew am na fa jàngkat bi ma wax nag ñu yox Pape Samba Ngom nee naa ko nag faaw sëñ Amidou dalal la ndeysaan ndax njàng ma daa wér daa mën a woy ndeysaan waaw maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp nuyu tam waa Warak dimanche bi ñoom laa doon defal conférence ca ginnaaw Louga seen bisu xasida bi maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi ziare sunu yaay soxna Ndey Fay am na ko dugg si ajaratu Ndey Fay mu sëñ Fallou ak a baax mi ngi seetaan émission bi salaamaaleykum bëgg sëñ Fallou salaamaaleykum bismillah salaamaaleykum sëñ Abdou daa mel ni kooku yegg seegul 88 la 628 08 18 ak 33 825 09 60 sëñ Khalifa ñu ngi koy ziare bu baax gendarme la ak say Pierre Moussa Thiaw waaw Pierre Moussa baax lool ko di ko ñaan yàlla defal ko tawfiix bu baax a baax a baax a baax moom tamit salaamaaleykum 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 sëñ Abdou daa mel ni ki ñuy déglu amagul retour ci moom su fekkee am na keneen rek ñu jëlaat ko barakallah soxna Bintu Jaxate yow dootuma la sànni xeer sama xarit nga moo tax moom nag sama waay la ndax daf maa jàpp maam Mbéyeloo moo lay sànni xeer maam Mbéye maa ngi koy sant bu baax waa finance ñoom tubaarkàlla soxna Njaay Siib ñoom ñëpp tubaarkàlla ñoo ngi leen di ziar soxna maam Ami Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad Baara maa ngi koy ziare baax di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex moom tamit ak soxna Adama Mbàkke mu sëriñ Saaliw moom it ñu ngi koy ziare salaamaaleykum bismillah waaw bismillah salaamaaleykum aleyka salaam wa rahmatullah ñaaw ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaye Cheikh ñoo ngi la koy delloo ñi ngi rafetlu waxtaan bi lool jërëjëf murid ñu ngi lay ziare bu baax yow daal ñu ngi ziar bu baax a baax jërëjëf ku baax ñu ngi delloo ziar jërëjëf lool wallaay ndeysaan foo ñuy woowee nii tubaarkàlla Thiès waaw Thiès ñu nu waa Thiès gépp alhamdulilah ndax yàlla amiin ñu bokk amiin amiin ñu bokk amiin tubaarkàlla ñu ngi sant mbokk moom ak waa Thiès yëpp ñu ñoom soxna Awa Diagne sëñ Saliou Touré ñu koy ñaan yàlla defal ko sëñ Xaadim Lo Gaydel sëñ Xaadim Lo Gaydel sunu sëriñ sunu xarit soxna Astou Ka sunu soppe boobu ci Thiès ñu ngi koy nuyu wallaay soxna Anta Samb soxna Rayxaana Mbay ma nga ca kii Texas salaamaaleykum aleyka salaam wa rahmatullah waaw Cheikh bi maa ngi lay ziar waay waaw maa ngi lay déglu kay bismillah waaw waaw waaye maa ngi lay dégg
waaw sëñ Abo Lo ñu ngi lay ziar bu baax Lo. jërëjëf Lo. wallaay ndeysaan. jërëjëf Lo sëñ Abo Lo. wallaay. di siyaare mu woo leen ñi nga xam ne ñu ngi teewlu teel ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di siyaare ñëpp di jiital siyaare mu ne Cheikh Mamadou Mountakha. wallaay. di ko ñaanal mu yàgg ci lool te am na am nga njaboot si jiwaat yëpp. dañu ñëwee liggéey maamam ci yoon mu defee ko nan ko soobee àndul kàddu yi fekk si jiwaat. ndeysaan. jërëjëf Lo. waaw ndeysaan. numéro sëñ Abdoulaye Diop. dinaa ko joxe léegi bu soobee yàlla. jërëjëf. jërëjëf sëñ Abo Lo di sunu mbokk nekk fa fee ca Touba sëñ Khalifa gendarme sëñ Khalifa taalib sëñ Touba la nee na ma waxal sëñ Abdoulaye mu ñaanal ma am sëñ Touba. waaw da nga ko am de. ku baax la incha allah da nga ko am Soxna Anta Samb ma ngi koy Texas. Soxna Anta Samb. waaw bu bëgg sëñ Fallou ndeysaan. waaw doo ko rëcc sëriñ bi la nekk doo ko rëcc doo ci wéet. waaw saawantu ñoo la tudd nu mu tuddati am na neneen nu mu tudd sax. waaw yaakaar naa noonu la tudd de salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw ñu ngi lay dégg ku baax ñu ngi lay dégg. aleykum salaam. dafa ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. moom retouram leerul tubaarkàlla ñu ngi koy dégg ñu ngi koy jégalu baax a baax a baax baarakallaa di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex ak ñi nga xam ñi ngi bëgg a woote soxna Anta ndeysaan ku bëgg sëñ Fallou la. daf may wax souvent ne ma ziyaara ma sëñ Ablaye salaamaaleykum. waaw ñu ngi koy ziyaar soxna Anta Samb. aleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam. waaw. waaleykum salaam. ñu ngi lay dégg bu baax. waaleykum salaam ñu ngi lay dégg bu baax ku baax. waaw ñu ngi delloo ziyaar. waaw man de xanaa maa déglu waaye yéen daal nañu yéen a dégg. waaw ñu ngi lay dégg waaw ñu ngi lay dégg. bu baax sax. waaye nag ñi xam seen tubaab wóor jërëjëf. alhamdulilah. ci seen jëm yi. jërëjëf. ci am na dégg ci wax dafa am. dëgg la. parce que seen tubaab nekk président Amérique nekk président moom def nekk président suñu tubaab moom gën moom la am. dëgg la. ñun suñu marché suñu jaar yaa ngi ñu koy sant seen tubaab. dëgg la. ndax yàlla dañoo bëgg di ko moom boo ñëw leen seen tubaab am ñu jigéen boromam. wallaahi. te jëm naa ne li solo mu jëm naa ne ci jàmm. dëgg la. mu am de suñu tubaab da koo matal ba bu ko ko dëgg la. kon nag ñun suñu dëkk yàlla ak suñu tubaab yàlla suñu dem jëm seen tubaab. amiin waay amiin. xam nga nag bu baax a baax a baax di ñaan yàlla ñu ngeen yokk bu baax a baax a baax. amiin ñu bokk lépp amiin. ndax suñu tubaab moom moo fi nekk. moo fi nekk. xool bee seet ba mënuñu la wax. wallaahi suñu tubaab rek. ndeysaan. macha allah. ñu gërëm ko bu baax sëñ Abdou xam naa ñu téyendi ligne bi foofu. ndax xam naa ñu bëgg a dugg moom bari na am na ñoo xam ne wala bu fekkee am na ko tàbbi rek sëñ Abdou mu ñëw am na ñoo xam ne ndeysaan ñi bëgg a jàll numéro sëñ Abdoulaye Diop Bichri daf may tere ma di ko joxe ndax ñi koy woo daa bari waaye sëñ Abo Lo mi di suñu dëkkandoo da ngay def 77 201 20 37 201 20 37 mooy numéro sëñ Abdoulaye. salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam. waaw Cheikh bi ñoo ngi lay ziare. waaw bisimilah. waaleykum salaam ñu ngi lay dégg ku baax. yow rek la ñuy déglu. ñu ngi delloo ziar. ñu ngi sant rek ñu ngi ziar bu baax. jërëjëf. jërëjëf. alhamdulilah. dëgg la jërëjëf. jërëjëf. amiin amiin ñu bokk amiin. jërëjëf ñu ngi ziar. amiin waay amiin ñu bokk lépp amiin. amiin amiin. amiin ñu bokk lépp amiin.
ak waa Ndiol yëpp. ndeysaan. waaw nuyu gars yi saa yu bëri yëpp ñu ngi jaay. jërëjëf. waaw. jërëjëf ñu gërëm ko bu baax a baax di ziare soxna Adama Mbacke. waaw ku baax mu sëñ Saliou. mu sëñ Saliou bëgg sëñ Saliou. démb gis naa mbokkum taalib moo xam ne sëñ Góora sëñ koñ la dëkk dalaa bëgg lool. ndeysaan sëñ Góora sëñ Saliou woo ko yar. sëñ Góora moom mbokk yi mu àndal daay sopp sëñ Saliou dañ laa. am na Góora bu may gis ci TikTok bi de Góora sopp sëñ Saliou. xam naa moom lay doon waaye dalaa bëgg lool. salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo. waaw bisimilah. salaamaaleykum. aleyka salaam. aleykum salaam. bisimilah. bisimilah. waaw ku baax ñu ngi lay dégg. waaw mel déggante bi moo neexul soxna Xadi bu Baye Fall moom sëñ am di Xadi. waaw. nee na mi ngi lay ziare bu baax a koy baax ziar bu di la baax ñaanal. soxna Xadi bu Baye Fall. waaw soxna Bintu Jaxate ana Mambeylo commission finance moom war nañu koo xoolaat waar kàlla Mambey salaamaaleykum. bisimilah. bisimilah. wallaay ndeysaan. wallaay wallaay ñu ngi lay dégg ñoo ngi lay dégg bu baax bisimilah. waaw bisimilah bisimilah ñu ngi lay dégg. waaleykum salaam. waaleykum salaam ñu ngi lay dégg yaram. jërëjëf sëñ Abdou xam naa déggante bi moo neexul ñu teel ñu ligne bi foofu rek ndax tey déggante bi dafa desee neex waaye ñu ngi sant ñi bëggoon a woote ñëpp ak ñi bëggoon a dugg ñëpp yàlla defal leen tawfiq defal nu ko di ziyaare bu baax a baax ni ñu ko waxee léegi rek sëñ Ablaye mboolem koo xam ne yaa ngi doon topp ak ñi bëggoon a woote ñëpp di nuyu suñu waajur sëñ Moustapha moom Cheikh moo leen baara di ko ñaanal yàlla taxawu ko suñu yaay Awa Saw salaamaaleykum. waaleykum salaam. bisimilah soxna si. ñu ngi delloo ziar. soxna maam Jaara Géejawaay ñu ngi ziar. jërëjëf. amiin amiin. jërëjëf. jërëjëf. amiin amiin. amiin ñu bokk. jërëjëf kontaan nañu maam Jaar. jërëjëf. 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 nuyul nu waa Géejawaay. waaw mbégte mi dafa war a am dafa war a kii de dafa war a sa saawaan baawan wallaay gars yi di waxee ndeysaan. waaw waaye mel ni Adama Ndiaye rek nag këmm rek tubaarkàlla dafa war a saawaan baawan tubaarkàlla ñu sant leen bu baax a baax sëñ Abdou amoon nañu yéene ñëpp dugg sunu yaay Awa Saw mi ngi ñuy topp ak sëñ Mor Diang moom tamit ziyaare tam soxna Maguette Ndiaye mu sëñ Saliou. soxna Maguette Ndiaye waaw ci groupe bi la bokk ca Géejawaay. waaw soxna Maguette waaw cité des enseignants ku baax la ku bëgg sëñ Saliou. soxna Adja Assou moom sëñ Touba soxna Adja Assou waaw Adja Assou nee na sa soppe la ndeysaan mu ngi fii Maris an Maris ndeysaan keroog ci bis bi defar na sax ay xéewal yu bari andi ndeysaan yàlla na yàlla fay leen ñëpp soxna Adja Assou moom sa soppe la ku moom ko koo war a kii la ndax xam naa ne waaw waxtu wu ñu jokkoo rek ndeysaan dina ma la laaj lépp rek ci ak baax ak taxaw ndeysaan maa ngi koy ziar bu baax soxna Cheikh Ibrahima bàyyi la nga ziare soxna Samb nee na Sao Antonio la tudd waaw xam ne San Antonio San Antonio la tudd waaw d'accord waaw San Antonio San Antonio la waaw mu ngoog noonu la tudd waaw waaw soxna Yacine ñu ngi koy ziar ca San Antonio waaw ndeysaan waaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax wallaay di ko béggee soppe sëñ Fall boobu ñu ngi koy béggee wallaay dafa bëgg ñu ngi koy béggee di ko ñaanal bu baax ak waa groupe kii nu mu tuddati bëgg sëñ Fallu yi bëgg sëñ ñoom soxna Fall Aram Thiam waaw ñooñu ñu baax lañu waaw ñoom soxna Aram Thiam ak waaw ñoom waaw ñoom kuréel bu yéemee ngo waaw kuréel bu yéeme ñu bëgg sëñ Fallu ñëpp xam soppe sëñ Fallu yëpp a fa nekk waaw ku xool sëñ Fallu ci jaar-jaaram waaw maanaam looy defal sëñ Tuubaa boo amee pakkastal du la metti dégg xam nga sëñ Fallu bind na sax leetar yónnee sëñ Tuubaa ndax ku ne xam na ne jamono metti woon na waaw ba sëñ Tuubaa bindal ko baatub al yawma akmaltu lakum waaw jàpp naa ne ñi ngi ko doon waxtaane sax ci weeru rajab boole waaw waaye bëggam sëñ Tuubaa ak ni meloon ci sëñ Tuubaa dafa taxoon yëgul jamono ji neex ak yëgul jamono waaw moom sax nee na sama bëgg sëñ Tuubaa moo ma fàttaloo bëgg leneen maanaam sama bëgg sëñ Tuubaa moo ma doy ba fàttaloo muy bëgg leneen fax man sëñ Fall yaaraa iman say misla cheikhi du ma leen falasta taraahu waaw tabarakallahu man fil anami rawsan jalaahu dem ba mu yàgg mu ni saf ku dumoo ili hubbil xadimi fardan araahu nee na tuur ay rongo ngir bëgg sëñ Tuubaa farata la loolu laa ko gisee man sëñ Fall
waaw sëñ Fallou kenn la kenn du moom. soxna Bintu waaw yow soppe sëñ Fallou nga. waaw sëñ Moussa Ka ne ko falil fàddali fadlan fala yubaaha laxat xajja wala ba wasaarataha ak neex a woy nag. waaw ak maanaam. na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin baax Serigne Fallou laay def Serigne Touba. Serigne Fallou laajal lu la neex laaj. ku Bàmba di baayam da koy dafay dóor xaañ. ndeysaan wallaay de sëñ Fallou kenn du moom. ndeysaan soxna Bintu yow da ngaa bëgg sëñ Fallou nangul naa la ko tubaarkàlla sëñ Ablaye ma bàyyi la nga kii su ko defee xanaa di ziar mbokk yëpp ñu ngi nuyu sëñ Moustapha Ndoye bu seti ko suñu soppe boobu nit ku baax ñu ngi nuyu sëñ Adama Sorang suñu soppe maa ngi nuyu maître ma dikke ñaar di ko ñaanal wér bu baax sama soppe la sëñ Hamidou fu mu nekk daf may xalaat ndeysaan ba ci jamono ji contexte Tabaski gi li muy xat-xat boole ko tëddëm terewul yónni na doomam aale ñang jox ko teraanga mu yóbbante dañ lay bëgg ci sëñ Touba rek loolu rek lay yàlla dogal ci benn intérêt wallaay ndeysaan nga xam soxla wuñ ci yow ak nga xam ne yow ñoom yàlla rek a tax sëñ Touba rek a tax ñu dégg sëñ Touba lañ lay jàpp ci leneen wallaay ndeysaan waaw moom la noonu la mel ak man maître ma dikka ñaam maa ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla delloo ko ci sagoom bu baax defal ko wér maa ngi nuyu bu baax colonel Ousmane Gueye nga xam ni kenn la ci nun bu duwaan waaw nit ku baax a baax colonel Ousmane Gueye bu police waaw ndeysaan taalibe di nuyu itam colonel Ousmane Faye bu ndeysaan duwaan nga xam moom it kenn la ci man di nuyu colonel Abdourahmane Ba moom it kenn la ci man bu duwaan di nuyu Mamadou Sele Sall moom it kenn la ci man ci transit di nuyu Moustapha Diop transitaire moom it kenn la ci man madame Fall taalibe sëñ Saliou boobu ci transit moom it kenn la ci man maa ngi koy nuyu di nuyu sëñ Cheikh Fall adjudant douane moom it kenn la ci man di nuyu Malle Seck douanier moom transit moom it kenn la ci man waaye di nuyu Cubb Gueye ma ca Mbuur jàmbaar jooju nga xam ni lu rëy lay jëf ci réew mi di nuyu Medoune Sey borom tawféex kooku kenn la ci man nit ku baax a ngoog ku mën a jëf ci yoon wi koo xam day dimbalee te yàlla tax yàlla na ko yàlla dimbali taxawu ko ci barke maamam Alaaji Góora Sey mi nga xam ne liggéeyal na sëñ Cheikh Gaynde Fatma fu nekk maa ngi nuyu Medoune Sey borom tawféex waaye maa ngi ziar bu baax di bëggee sama soppe sama xarit di Fallou Dieng ca New York maa ngi koy ziar bu baax nit ku baax di nuyu sëñ Daouda Ñang ca North Carolina maa ngi koy ziar bu baax moom it waaye di nuyu Paate Fall Diop suñu soppe ca Dallas di nuyu tam ca Texas soxna Fatou Gueye ak borom këram sëñ Xaadim Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Mor Thiam moom it foofee ca Amérique ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu sëñ Makumba Gueye ca Brooklyn ak sëñ Alassane ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal waaw nuyu nañu daal ñëpp diaspora bi ña ca Allemagne sëñ Mbàkke Pen sëñ Sidi Ndiaye nee na mi ngi lay nuyu waaw sëñ Sidi Ndiaye ca Paris jàmbaar neexum jàng lool te wérle ko waaw yàlla na ko yàlla sàmm waaw ku baax la ku baax maam sëñ Sidi dafa bëgg lu baax waaw dafa bëgg lu baax barki sëñ Tuubaa dafa bëgg lu baax bëgg maanaam fi ne nii nekkul ci réew mi waaye lépp lu xew ci réew mi ci yoon wi maanaam dana jël téléphone am wala waxtaan ci loolu bëgg lu baax la nit ku baax la am na ñooñ bi ñuy dund sëñ Mor Ciss Dieye dañu fay jox xibaar léegi ni way juróom bu jigéen dafa wàcc liggéey te moo xam ngeen kenn la ci noonu émission bi ñëw na ci ku mën a jàng xasida ku ñëpp di tiitaroo njàngam nit ku baax la ñu ngi koy ànd ak moom tiis woowu di ñaanal suñu wéjur woowu suñu borom gàttandu ko ci aljanay firdawsi sëñ Mor Ciss Dieye bu ko dara laalee laal na ñëpp ñu jàng xasaay nit ku baax a baax ku set ak sëñ Mamadou Niang mi nekk ci télévision mi nekkoon ci télé bi waaw sëñ Mamadou Niang mu sëñ Murtada waaw sëñ kooku tiis la moom it ñu ngi koy ziyaare suñu wéjur woowu yàlla ko yàlla gàttandoo aljana sëñ Mamadou Niang nit ku baax la koo xam ni xam-xam rek a ko ñor foo ko gis mu ngi ci luy vulgariser jàngale sëñ Tuubaa ci étudiants yi Mawaahibul Akyaas sama benn sëriñ nee na sa xarit la nee na sa soppe la nee na naa la ko indil muy soxna Maam Awa Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye bu góor soxna Maam Awa Fall sëñ Cheikh ndigal la nee na sa soppe la ku baax la ku bëgg sëñ Tuubaa la soxna Awa Laay Fall soxna Maam Awa Fall doomi sëñ Cheikh Baye bu góor dafa am Fat Laay Fall am Awa Fall waaw nee na mi ngi lay ziyaara bu baax a baax waaw maa ngi koy ziyaar bu baax soxna Maam Awa Fall sëñ Sidi Ndiaye nuyu ma sëñ Maam Góor Diouf nag ma ko ziyaara bu baax a baax sëñ Maam Góor Diouf jànkat waaw sëñ Maam Góor jànkat maa ngi lay yóbbante ay nuyoo ci moom nuyu itam sëñ Abdoulahat rakkam sëñ Abdoulahat Diouf jànkat sëñ Abdoulahat sama xarit la maa ngi koy ziyaara bu baax moom tamit sëñ Xaadim Kebe tam maa ngi koy ziyaar jànkat waaw ku baax la ku ma fonk ndeysaan waaw dañuy topp du traité suñu benn jataay balaa bàyyi xel lool sax soxna Maam Faati waaw maa ngi koy ziyaar soxna Maam Faati Mbàkke jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri ñu gërëm ko baax ñu ngi ziare sëñ Mouride Diop kon mu nekkoon seen émission kenn du sëriñ bi sëñ Mouride maa ngi lay nuyu ak waa Touba gépp di delloo njukkal sëñ Mourtala ibnu Cheikh Abdoul Ahad di ñaanalaat soxna Momi Kebe sëñ Mamor Mbacke Abibu Cheikh Amadou Kara Mbacke Noreyni ak mboolem kilifa yi nga xam ne ni am lante nañu ñoom
di massoo waa sëñ Abdou Samad Mbàkke mu solution bi ci tiis woowu di nuyu suñu bunt di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu muy sëñ Abou Cheikh Abdou Lahad naan leen seen émission kenn du sëriñ bi la mbooleem ku nekk ci groupe kenn du sëriñ bi ak foo mën a nekk rek maa ngi lay fekk fa nga nekk di la jox suñu cant ak suñu ngërëm waaye di leen ziyaarat di yeesalaat suñu kóllëre suñu digganteeg yéen bu baax a baax di ñaan suñu borom taxawu leen sàmm leen soxna ñaaña ma ngi ca Paris ñu ngi koy ziyaare baax a baax ak soxna Njaay si bi ak mboolem kuy topp jotaay bi di leen wax rek lu jiwa jeexul jugu fa laylan mahal baraka soppe yi nekk Touba it ci turu sëñ Mamour Dende yi maa ngi leen di nuyu naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dans la gestion de cette crise. Alors, mensonge est un terme un peu fort. Je pense que si ce virus...